tandu sedd bi ak jàmm yàlla may ñu loo xamante ni dinañ ci mën a dund ak moom dund bu mucc ayib waaye dafa mel ni nag lu ëpp ci population bi daal boo waxee ñu ne sedd moo leen gënal tàngaay loolu nag ku nekk ak sa choix la am na ñoo xam ni bu seddee lool dootuñu nekk waaye daal ak lu munti am li ñu dégg ci Kédougou ak fële nga xamante ni mooy Matam ni nga xamante ni tàngaay bi wàcc na fa bu baax a baax loolu sant yàlla la ndax seddaay bi te soxla woon nañ ko fa lool mbokk yi maa ngi am nag tey ñaari invité yoo xamante ni ñooy man maay ñoom muy Serigne Mouhamadou Mbaye Mansour nekk ku baax a baax di suñu mbokk taalibe di koo xamante ni mi ngi bàyyi ko ba Thiès ñëw wuutu fi nag Chérif Ibrahima Aïdara at Tidjani fii ci Amokat fii ci Géejawaay muy waajal 31 décembre bi nga xamante ni wax dëgg yàlla moom la tànn di tëjee at bi di ko ubbee te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu war a ñëw ci loolu sama càmmoñ ki nga xamante ni moom laa toogal ñoo àndandoo ci jeunesse malikite ñoo àndandoo ci daayira yi ñoo àndandoo ci xadara bi ñoo àndandoo ci koskas ñoo àndandoo ci lépp muy El Hadji Moustapha Faye di koo xamante ni wax dëgg fa yàlla nit la koo xamante ni il est très engagé très déterminé ma nuyu la bu baax sëñ Mansour ziar la. alhamdulilah. ñu ngi lay delloo nuyoo. ak ziyaara. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñi nga nuyu ñëpp ci réew mi te tàmbalee nuyoo bi. ci alxalifatul am li taifati tijaaniya di Cheikh Seydi Aboubacar si Mouhamadul Mansour jaaraat ci sa làmmeñ nuyuwaat ko ziyaara ko ziyaaratul istimdaad ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla bàyyil ñu ko fi mu ànd ak ñun ànd bi yàgg lool ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu mboolem njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick nuyu mboolem julliti waaye wuutu fi ni nga ko waxee suñu mbokk suñu sang suñu kilifa di sëtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sëtu Maulana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif muy Chérif Ibrahima Haydara Tidiane la ko boroom xam-xam ba wax rek ni ko sharafatuhu min zil jamali tasaddarat wa min sullati Tidiane ahlan bihi ahla dafa am loo xam ne yàllaa koy defal nit du ko tànn mooy fi ngay juddoo kenn du ko tànn yàllaa la koy tànnal. dëgg la yàlla tànnal na ko nag mu bokk ci deretu ko tedd kooku di Mawlana Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu yàlla boole ko ci bu maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu ko ziyaara ko nuyu waa amoo yëpp nuyu képp koo xam ne ànd nga ak moom guddi googu te julliti yëpp a ko ànd ak moom muy gàmm googu muy def 31 décembre fii ci terrain Amokat ñu ñaan suñu borom yàlla nañ ci àgg ak jàmm. jërëjëf Serigne Mohamed Mbaye Mansour mu nuyu bu baax nag sama jumeau bi di Serigne Moustapha Faye. waaw alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi lay delloo nuyoo bi gën a tedd Cheikh Mouhamed Mbuub comme ni nga ko waxee rek dëgg yàlla di sant borom bi subhanahu wa taala di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam di ziyaara nag comme ni ngeen ko defee yéen ñëpp di jël kàddu nuyoo kàddu cant kàddu cofeel kàddu yu rafet yëpp di ko teg ci suñu loxo kilifa gi nga xam ne moo ñu fi yebal muy Cheikh Ahmed Tidiane Gaye mu tegal ñu ko ci loxo xalif général des Tidiane yal na yàlla yokk dundam te wëral ko ak njabootam yi nga xam ne ni ñoom la fi ëmb muy ña nekk Tiwaawoon ak ña nekk biti Tiwaawoon te aju ci xadara bi yëpp xadaratul malikiya kazalika noonu di nuyu suñu sëriñ Sidi Hadji Malick si Maodo tabaarakallah ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram ñaanal ko képp koo xam ne nii njabootu Sidi Hadji Malick nga waaye njabootu Cheikhuna Tidiane nga kàddu nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu nag ñu ngi koy jotal ñii nga xam ne nii ñoom lañ fi toogal muy waa coordination Tidiane de Dakar yi aye journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu yi ñuy def at mu jot te ren fa tabarakallah di 43e macha allah ñu koy defee ci grande mosquée incha allah. jërëjëf Serigne Moustapha xam naa maa ngi dellu si yéen maan nag soxna Mariama mais soxna Mariama tey yaakaar naa ne ëttu yëglekaay yi xanaa dinañ bàyyi politique bi tuuti wax leneen
maa ngi lay nuyu déjà di nuyu ñi nga xam ne ñoo di say gan alors tey nag daanaka xët yëglekaay yi Mboup ni nga ko waxee ñoom ñëpp daanaka ci politique la ñu ñëwaat rawatina investiture ki nga xam ne moo di Amadou Ba xam nga démb lañu ko doon tabb officiellement ngi mu nekk candidat bu li nga xam ne moo di APR. kon maintenant c'est fait quoi. voilà c'est fait donc xët yëglekaay yëpp ci loolu day lañ dëkk de. xanaa ak coowal Ndella Madior. ah oui kon ñu ànd ak yow topp la ba xam. ayca dañu koy dooree ak li nga xam ne moo di Soleil yëglekaay ni ma ko waxee rek Mboup ñoom nag dañoo daal di def ci li nga xamante ni nag moo di seen xët bu njëkk ki nga xamante ni nag moo di Amadou Ba gannaaw nag waa AFP ak ñi nga xam ne ñoo di parti socialiste ba ñu ko investir ni ki démb nag waa APR daal nañu ko investir officiellement ci noonee nag moom Amadou Ba ay kàddoom ñu mën ko gis ci xët yëglekaay bi nee na nag moom jàpp na ni dina rek daal di may ndam ñi nga xam ne nag ñoo di waa coalition Benno Bokk Yaakaar waaye kaddu également Moustapha Niasse di secrétaire général bu AFP moom nag nee na faw rek ñu daal di gagné ci élection 2024 yi te nag nee na ci premier tour nag la ko daal di bëgg loolee nag mooy li nga xam ne gën na fës daal te xët yëglekaay bi la di Soleil daal di ci ñëwaat ci na mu gën a yaatoo. ayca ñu xooli beneen alors buñ ci jógee ñu dem ci li nga xam ne nag moo di bés bi le jour ñoom aussi dañoo daal di ñëw ci congrès d'investiture bu APR nee na le serment de Ba Amadou Ba nag ci kaddu ya mu daal di yëkkati nee na nag fas yéene nag daal di woyal li nga xam ne moo di ab continuité ak ñi nga xam ne ñoo di Benno Bokk Yaakaar waaye également li jëm nag ci plan Sénégal émergent nee na nag moom fas yéene nag daal di may ndam ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar te it sàkku na ci APR nag ngir ñu daal di gën a kon boole li nga xam ne nag moo di seen doole moom président Macky Sall également nee na nag kon ki nga xam ne moo di suñu borom mooy nag joxe pouvoir waaye nag moom jot na def ab bilan boo xamante ne daal dal na xel donte ne nag am na ci lu bëri nag loo xam ne également des na nag ci mu war ko daal di indi te loolee nag mi ngi koy teg ci li nga xam ni moo di loxo Amadou Ba keneen koo xam ne mun nañ ko fekk ci xët yëglekaay bi di Ndella Madior Diouf moom nag ni ki démb jàppale ni nag ñi nga xam ne ñoo di waa sûreté urbaine kon jot nañu ko teg loxo jëmal coowal bébé yi nga xam ne nag moo daal di am foofee ca pépinière bi nga xam ne moom la daal di am alors bu baaxee ñu xooli beneen xët yëglekaay l'observateur mu daal di ñëw ci ab interview bu yaa boo xam ne def na ko ak ki nga xamante ne nag moo di Aly Ngouille Ndiaye mu tuddee ko la grande offensive alors ci kaddu yooyu nga xamante ne nag sekk na ko ak suñu ay natango yu l'observateur jëm na nag ci accusation yi nga xam ne maître Moussa Diop tegoon na ko jëm ci ndoddam di coowal jamono yi waaye nag moom jàpp na ni du kon wax lu dul dëgg mooy tax nag kenn gagné ab élection loolee nag jëm ci kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ci maître Moussa Diop waaye nag lu jëm ci Amadou Ba nee na nag moom du am bu fekkee moom Amadou Ba dañu ko rek éliminé ci li nga xamante nag moo di ca premier tour loolee nag mooy kaddu yi nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye sekku na ko ci ab interview bu yaa ak suñu ay natango yu l'observateur beneen enquête mu jëm nag ci pouponnière bu ki nga xamante ne nag moo di Ndella Madior Diouf lu toll ci 48 bébé nag jot nañ leen évacuer foofee ci pouponnière boo xam ni nag jàpp nañu daal ca enquête ya amul benn agrément boo xamante ni tax na ba mu mun a yor boobee li nga xamante ni nag moo di pouponnière di ab scandale boo xam ni moom Ndella Madior Diouf nag lañ ci daal di tudd waaye beneen coow mu nekk fi nga xam ne moo di jaxaay foofee lu toll ci juróom-ñeent ci ay tout tànk nag ñoom la ñu daal di dal seen kaw ci ab internat boo xam ni ma nga foofee ci fi nga xam ne nag moo di jaxaay loolu également di ab information boo xam ne mën nañ ko fekk ci l'observateur de ce matin. Alors bu ñu ci jógee ñu dem ci les échos également cueillis par la sûreté urbaine Ndella Madior Diouf arrêté pour homicide involontaire bokk na ci chef d'inculpation yoo xam ne nag jamono ji teg nañ ko ci ndoddom ñaar ci tout tànk également jot nañu ñàkk seen bakkan foofee ca pépinière bu Ndella Madior Diouf moom nag dañu ko daal di placer en garde à vue waaye nag soo moytu également dinañ ko déférer ndax nag danañ ko daal di jàllale ndax nag boo xoolee enquête yi nag lu ñu teg ci ndoddom moom Ndella Madior Diouf dafa daal di bëri ba yegg ci lool leneen loo xam ne les échos xëy nañ ci daal ci indi xibaar di jëm ci conférence nationale bu ñeel chef de parquet li nga xam ne nag moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum justice daal dina daje ak ñi nga xam ne nag ñoo yor wàllum justice bi ci noonee nag àddunañ jëm ci poñ yu bëri bokk na ci lu jëm ci wàllum longue détention waaye également lu jëm ci détention provisoire ba ci yeneen yoo xam ni daal bëri na doon na ab jafe-jafe ci wàllum justice bi loolu également les échos xëy na ci daal di ci dikk ak nataalu ki nga xam ne moo di maître Aïssata Tall Sall à la une du journal Les Échos de ce matin ayca ñu xooli beneen yëglekaay
alors Mboup dañuy dem ci tribune également dafa daal di ñëwaat ci investiture ki nga xam ni moo di Amadou Ba nee na Macky reste à la tête de l'APR Amadou Ba sous couvert xam nga nag moom Macky Sall dañ ko daal di tabaat mu nekkaat njiital li nga xam ne moo di Alliance pour la République ci jamono boo xam ne également investi nañ ki nga xam ne moo di Amadou Ba ci noonee nag waa tribune dañoo xëy samp laaj di xamle ni ndax nag li nga xam ne moo di tabb buñ ko tabaat ndax du nekk ab continuité pour nag mu influencer lu jëm ci wàllum direction politique bu parti bi loolee daal ab laaj la boo xam ne waa tribune xëy nañu ko day wàcc ci campagne bi. waaw day wàcc ci campagne bi loola tax waa tribune xëy di samp laaj ndax ni ñu ko tabee du tax rek moom Macky Sall di amal ab influence li nga xamante ni nag moo di parti bi donte ne dañoo daal di tànn ki nga xam ne moo di Amadou Ba comme seen candidat ci élection présidentielle yi alors muy nag loo xamante ni nag moo gën a fës ci xët yéeglekaay bi lee di la tribune coowal Ndella Madior Diouf ñoom aussi desuñu ci ginnaaw ndax nag xëy nañ ci nee na ñàpp son faux bon Ndella Madior Diouf placé en garde à vue alors nag moom jamono ji nag jàppale ni kon mi ngi fa loxol yoon les chefs du parquet du Sénégal en conclave à Dakar loolu également mu jëm ci ay mesures yoo xam ne nag dañu ko war a taxawal ngi nag lu jëm ci wàññi nag longue détention préventive yi loolu également mën nañ ko seen ci les colonnes du journal La Tribune de ce matin. alors bu ñu ci jógee ñu dem ci li nga xamante ne nag moo di source a nee na les juges jugés ci nag lu jëm ci conférence nationale des chefs de parquet sous le sceau de la réduction de la durée de la détention préventive alors ñoom nag bëri na kon ci kàddu yoo xam ne nag ni ki démb yëkkati nañ ko ci boobu la daje bokk na ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum justice moom maître Aïssata Tall Sall daal dinay sàkku nag ci dossier yi nga xam ne yenn saay dafay am yéexintal ci li nga xam ne nag moo di justice bi ngir kon ñu gën ci daal di taxawul parce que jàpp ni dañ koy daal di ñaawlu rawatina également lu jëm ci longue détention yi ba sax li jëm ci liberté provisoire yi loolu daal ay poñ la te moom sàkku na ci daal ñi nga xam ne ñoo ñànku justice bi nga daal ñu gën ci mën a taxaw ba jafe-jafe yooyu yëpp ñu mën a daal di teggeeku keneen également koo xam ne yëkkati ci ay kaddu du maître Ibrahima Diéguène bu faree ci ordre des avocats mu jàpp nag lu jëm ci wàllum détention préventive yi dafay nekk ab attente jëm ci wàllum liberté fondamentale te foofu rek kon ñu bàyyi ko xel ndax nag kenn waru caxat-caxatee lu jëm ci wàllum kon ak yelleefu doomu aadama muy nag loo xam ne source a xëy na ci daal di dikk bu baax a baax Amadou Ba également investiture am waa source a xëy nañ daal di ci dikk kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko moom Amadou Ba daal ci gàttal jàppale ni nee na fas yéene na amalu ndam ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar ci li nga xam ne nag moo jëm ci premier tour bi en tout cas loolee nag la daal di xamle journal source a xëy daal di ci dikkaat ci na mu gën a yaatoo. alors ñu dem xool yi quotidien également nataalu Amadou Ba lañ ci daal di gis jëm nag ci meeting d'investiture bi nga xam ne waa Benno ñu ngi ko doon amal niki démb gannaaw AFP ak parti socialiste ñoom nag daal nañu ko tabb mu nekk nag seen candidat officiel boo xam ne war na leen a dem teewal ci li nga xam ne nag moo di élection présidentielle yu atum 2024 kaddu yi nga xam ne nag daal dina ko yëkkati ak kon li nga xam ne moo di ay attentam par rapport ak kon ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar loolu également daal dina ko yëkkati waa Walf Quotidien aussi xëy nañu ci daal ci dikkaat alors Souleymane su baaxee ñu xool ba tey benn yëglekaay alors Témoin Quotidien également ba tey nataalu Amadou Ba moom nag comme ni ma ko waxee ni ki démb la doon amal ab investiture lañ ko doon defal investiture di candidat majorité présidentielle Amadou Ba investi dans la ferveur moom nag président Macky Sall daal ne xam ne ni kon def na ab bilan bu mucc ayib ci 12 ans yi nga xam ne nag def na ko ci bopp nguur gi ba tax na nag nee na leneen li ci daal di des nag moom teg na ko ci loxo Amadou Ba daal dinay sàkku nag ngir waa parti bi daal di bennoo waaye nag ñoom ñëpp fexe ba daal di bootu ci ginnaaw ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba ndax loolee képp moo mën a tax nag ba ñu daal di gagné li nga xam ne nag moo ñeel élection présidentielle yi beneen xibaar ñu mën ko fekk ci Témoin yëglekaay moo ñeel nag coowal Ndiaga Diouf parce que nag jàpp nañ ni li ni mel nag kon mun na doon ab jafe-jafe ci Barthélémy Diaz ndax nag war nañ ko attewaat moom Barthélémy Diaz ci coow bi nga xam ne nag dox na ci ki nga xam ne moo faatu woon di Ndiaga Diouf ci noonee nag dina delluwaat ci kanamu yoon waaye nag loolee soo moytu mën na ko indil ay jafe-jafe yu mag a mag jëm ci langum politique bi ay ci Souleymane ñu xoole beneen yëglekaay waaw ñu dem ci Sud Quotidien également ñëwaat ci investiture présidentielle 2024 nee na l'APR introduise Amadou Ba après le parti socialiste et l'alliance des forces du progrès di AFP ñoom nag kon waa APR daal nañu tabb ki nga xam ne nag moo di kon Amadou Ba ci noonu nag moom Macky Sall daal dinay recevoir lu jëm nag kon ci parti bi ba ñu ko tabaatee ci niki démb gis ngeen nag nataalu moom Amadou Ba ak président Macky Sall ñoo daal di fës
ci li nga xamante ne nag moo di xët yëglekaay bi la di Sud Quotidien voilà muy nag loo xamante ni nag ñoom dikk nañ ci nu mu gën a yaatu waaye également wàllum centenaire bu Cheikh Anta Diop ñoom nag desuñu ci ginnaaw ndax daal dañuy ñëw ci li nga xam ne nag moo di taxawaayu Cheikh Anta Diop waaye xeex bi nga xam ne daal na ko xeex loolee nag jëm ci centenaire yoo xamante ne ñu ngi koy amal foofee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis nee na la pensée de Cheikh Anta Diop toujours d'actualité loolee également mi ngi dans les colonnes du journal Sud Quotidien ñu xëy di ñu gën a xam ne ak ki nga xam ni moo di Cheikh Anta Diop ci combat yi nga xamante ni bëri na te mu doon ko mëne ci fi nga xam ne moo di réew mi ak ci àdduna war na këpp. alors yoor moom nag dafa daal di xëy ak ci leneen rawatina nag ci ki nga xamante nag moo di Ousmane Sonko gannaaw nag jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ngir nag jël fiche de parrainage am waaye nag li nga xam ne moo jëm ci DGE ak nag dépôt de caution fi nga xam ne nag moo di CDC waaye nag ñi nga xam ne seen xam-xam daal màcc na jëmale ci li ne mel nee nañ ba fu mu ne nii candidature bu Ousmane Sonko amul benn gàkk-gàkk boo xam ne mën na ko téye nag mu bañ a bokk ci yi nga xamante ni moo di élection yi naam nag bëri na ay jafe-jafe waaye nag moom Ousmane Sonko daal ba fu mu ne nii mën na bokk ci li nga xamante ne nag moo di élection présidentielle yu atum 2024 loolee nag la yor daal di xëyee nataalu Ousmane Sonko ci xët yëglekaay bi keneen koo xam ne nag ay kàddoom journal bi lee xëy na daal di koy fasalaat moo di Mame Mbaye Niang nag moom ci kàddoom nee na moom soutenirul benn yoon ki nga xamante ne nag moo di Amadou Ba te loolee nag da koy daal di assumer moom nag nee na njiitu réew mi Macky Sall la yàgg topp te toppul ki nga xamante ne daal moo di Amadou Ba rawatina nag ci élection yi nga xam ne danañ ca jëm ci atum 2024 ñu xooli beneen yëglekaay Souleymane gannaaw yor alors Libération moom dafa ñëw ci coowal pouponnière bi ci nu mu gën a yaatoo enquête bi nga xam ne waa brigade de protection des mineurs nag def nañu ko loolee nag di confirmer ab scandale bu mag a mag boo xam ni moom Ndella Madior Diouf am na ci li nga xam ne nag moo di pouponnière am ni ki démb nag la ñu ko daal di teg loxo ñi ko def nag moo di waa sûreté urbaine bu brigade de protection des mineurs bu sûreté urbaine autant pour moi donc ñoo ko daal di teg loxo te soo mooy nag dinañ ko déférer ndax moom dañ ko joxoon ab convocation boo xam ni dafa lankoon ne du wuy ji waaye ci noonee nag la ñu ko daal di tegee loxo gannaaw boo xam ne ab soxna nag moo def ab plainte nee na nag moom dafa bàyyi woon doomam gannaaw ci noonu la ko bëggoon ñëw jël si waaye moom Ndella Madior Diouf nag da ko doon daaj ak koppar bu takku fu mu ne nii nag loolee nag bokk na ci li ko daal di dugal gannaaw aussi ay chef d'inculpation ñu teg ci ndoddom ñu koy toppee wàllu homicide involontaire wàllu maltraitance sur des enfants ak exploitation d'une pouponnière boo xam ne nag amul autorisation mu mel ni nag moom Ndella Madior Diouf nag mi ngi ci ay gàkk-gàkk ñeel wàllum justice. est-ce que parents yi aussi amuñu ci part de responsabilité koo xamante ni wanu la benn këyit boo xamante ni wane na ni war na mën a yore crèche nga jël sa doom yóbbu fa bien sûr est-ce que c'est pas choisir la facilité bien sûr parents yi am nañ ci responsabilité bu mag a mag mbub parce que aussi déjà pouponnière bi li fa nekk ci bébé takku na façon takku boo xamante ni yow xamoo ci yan anam déjà moom la amee foofu noonu xale yi te aussi bu fekkee comme li nga wax bu fekkee da ngay jël sa doom di ko dénkaane surtout ci wàllum pouponnière war nga mën a saytu ba xam ndax pouponnière bi am na autorisation soit amul autorisation donc leen loolu aussi beneen jafe-jafe la te aussi ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf bëri na ci yenn ay sortem donc ni muy waxee dafa xaw a doy waar donc mentalement da ngay jàpp ni Ndella Madior ñu baal ma ci kàddu gi mais yenn saa yi dafay mel ni ku xaw a dese donc je pense que sa doom aussi boo koy dénkaane war nga ko dénkaane ci ay anam yu leer aussi nga xam nga koy dégg voilà c'est ça nga dénk ko koo xamante ne ni exemplaire la parce que Ndella Madior bëri na ci sorte yoo xamante ni bon ñu baal ma mais dafay def ay dérapage yu bëree bëri alors fu mu ne nii nag enquête bi mi ngi woy gannaaw bi nga xam ne nag en tout cas bëri na ci ay points d'interrogation yoo xam ne il faut que ñu leeral ko en tout cas y a trop de non-dits c'est ça dafa bëri ay non-dits comme fu mu ne nii ñi nga xam ne ñoo di waa yoon teg nañ ci seen loxo xëy na donc li nga xam ne nit ñi mi ngi lënc ci seen bopp dinañ ci mën a indi ay leeraange et on souhaite vraiment que mu am suite parce que Sénégal bëri na fi ay scandale yoo xam ne dafay jóg donc nit ñi fàtte ko ñu jàll ci leneen nit ku su demee tuuti après ñu bàyyi ko te lii moom comme ay affaire tout tànk la il faudrait que vraiment ñu xam daal fan la wànnent di mujjee ki gëtam
alors gannaaw Libération ñu dem ci Vox Populi également ñëwaat ci investiture Amadou Ba par l'APR ni ki démb Macky Sall nag moom ñu daal di koy reconduire ci li nga xam ne moo di présidence bu jëm ci Alliance pour la République ñu tabaat ko mu nekk seen i njiit loolee nag moom la Vox Populi daal di xëyee moom Macky Sall kàddu yu mu daal di yëkkati nee na nag faw rek waa Benno Bokk Yaakaar ñu daal di bennoo fexe nag kon ba daal di bootu ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Amadou Ba ndax nag loolee képp moo mën a tax ba dañu daal di gagné li nga xam ne nag moo di élection yi loolee nag mooy li nga xam ne waa Vox Populi xëy nañ daal di ci dikkaat ci na mu gën a yaatoo kaddu Mame Mbaye Niang yi mu daal di yëkkati également ñoom ñëwaat nañu ci tabb bi nga xam ne tabb nañu ko Amadou Ba moom nag nee na àndu ci benn yoon te it nag du bootu ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Amadou Ba ngir nag ñu daal di dem ci li nga xam ne daal moo di élection yi loolee nag mooy li gën a fas loo xam ne waa Vox Populi xëy nañ daal di ci ñëwaat Souleymane ñu xoole beneen xët yéegle kay. alors wàllum tàggat yaram moom xëy samp laaj nee na ndax le Sénégal pourra-t-il conserver son titre en tout cas question la gis nañ ci nataal bi ñi nga xam ne ñoo di waa équipe nationale ak nag coupe la ñu daal di gàddu di samp laaj ba xam ndaxam Sénégal li nga xam ne moo di titre champion d'Afrique mën na ko rek daal di conserver mbaa bu ñu demoon ci yeneen CAN dinañ mën a daal di gagner en tout cas daal ci kon xibaar yi nga xam ne waa Stade Quotidien xëy nañu ko daal di fësal nee na loolee nag ñetti dëkk ci Afrique ñoo ko daal di réussir ba fu mu ne nii te nee na nag dina jafe lool ngir nag kon Sénégal daal di kon tegle li nga xam ne moo di trophée yi waaye nag ba tey xel mënees na daal di dal loolee nag mooy li nga xam ne waa le Stade Quotidien xëy nañu ko wàll daal di koy fësal wàllum dig également kon ñëw nañ ci daal di dikkaat ndax nee nañ nag gagné ñi nga xam ne ñoo di Pikine loolee nag mooy jamono ji seen sakkuteef ci kon li nga xam ne moo di mooy match bi war a dox voilà ci seen diggante ak ñi nga xam ne nag moo di waa Pikine loolee nag mooy li gën a fës loo xam ne waa le Stade Quotidien xëy nañu ko daal di fësal alors ñu jeexale rek ak suñu lamb très rapidement Souleymane. alors suñu lamb nag dañoo daal di xëy ak nataalu ki nga xam ne moo di Zarko gis ngeen ko ni mu ci daal di fësee moom nag Zarko gannaaw bi nga xam ne daan na Diène Kaïré ci combat bi nga xam ne moo doon dox seen diggante daal nañu dikkaat ci performance am waaye nag kon taxawaayu Zarko ci biir lamb ji ak aussi adversaire yi nga xamante nag jamono ji mën na leen a am loolee nag di jàngat bu yaatoo yaatu boo xam ne suñu lamb xëy nañu daal di koy fësal def taxaw seetlu ci Zarko waaye également ci kon chance yi nga xam ne am na ko ci lamb Sénégal loolee nag mooy li gën a fës loo xam ne suñu lamb daal moom la ñu daal di xëyee ni ki tey ji mooy suma mbër ah Zarko oui ñoo dëkk ok ñoo bokk benn jàmbaar la mbëru Grand Yoff jàmbaar la mais aussi leneen lu ñu war a def foog naa mooy gën a encadré parce que démb rek maa ngi dégg ñu naan moom foofu buy bëree dafay bëri kii daal day bëri problème parce que dafa bëri ndox du bàyyi yoonam voilà il a été toujours un perturbateur oui boppam dafa bëri ndaw yu bootu ci ginnaaw waaw noonu la xam nga Grand Yoff nag c'est un quartier populaire donc ci domaine sport bi il a été joueur nawetaan foofu football na nawetaan di bëri di football nawetaan moom daal dafa nekk benn genre Messi waaw donc pour téye ko dégg naa keroog policier bi naan Zarko sonal na leen trop da leen di dawloo man leen mun leen ko dàq il a été toujours dès le bas âge mel noonu. si ba mel nii. si donc mais nañu gën a yokk encadrement bi rek comme buy bëre daanaka xale yi ñëpp dañuy génn bootu ci ginnaaw te ay moromam ñoo koy encadré de amul mag ay ñu mu doon àndal ñu bokkal génération. bien sûr ñoo koy mais quand même quoi qu'on puisse dire jàmbaar la. guerrier la jàmbaar la donc ñu ngi koy souhaité nga koy ñaanal nag. waaw dañ koy ñaanal bu baax a baax moom jàmbaar la donc boobu loolu moo gën a fës tey ci xët yëglekaay yi voilà donc ma bàyyi la ak say gan ngeen mais man dama def benn constat est-ce que journaux itam dinañu def effort dem dafa mel ni kenn day xool kii def titre rek keneen ki ñëw changer titre bi mais ñëpp Amadou Ba lañu wax ñëpp Amadou Ba Ndella Madior mel ni leneen amul ci réew wallaahi ça c'est catastrophique c'est catastrophique oui démb mooy li may wax gis nga mbuub dafa bëri ci réew mi loo xam ne dañ ko war a wax ici les gens souffrent maanaam dafa bëri ci secteur yoo xam ne dañ ko war a mën a waxtaanee effectivement invité boo kàngam yi parce que bëri na ci Sénégal ñoo xam ne mbuub ay xam-xamu kase la ci fànn bu ne ñu war leen mën a invité dans les émissions de télé ak rajo maanaam ñu mën a apporter quelque chose ak ñi nga xam ne ñoo di askan bi mais Sénégal ngay def H24 12 mois sur 12 politique la ñuy waxtaanee politique tey le quotidien yi changé nii sax mais semaine bi yëpp daanaka Sonko lañ doon waxtaanee CDC lañ doon waxtaanee il faut faire un constat DGE lañ doon depuis que Macky Sall gagné deuxième mandat
5 ans yooyu yëpp politique la ñu wax. politique la ñuy waxtaanee. waxuñu leneen. mi ngi noonu. alors donc ñu ngi ñëwaat dugg ci élection. bu leneen amee aussi politique la ñuy continuer di waxaat. il faut que les politiques xam ni. ñoo gën a minime ci réew mi bëriwuñu. maanaam politiciens yi matuñu 1 million ci 18 millions yi matuñu 1 million. alors que fexe nañu ba utiliser nit ñi ñu di leen topp. dëgg la loolu nag ñoo ko war a bañ. gagner actualité bi. c'est ça chaque jour quotidien yi gis nga quotidien yi tey ñoom ñëpp Amadou Ba lañu xëy. du dañuy déggoo de mais c'est comme ça. c'est comme ça c'est comme ça. en tout cas yàlla nañu yàlla dolli sutura. allahumma amiin on te souhaite un bon week-end. merci beaucoup di la ziar bu baax pareillement di la delloo ziar di la kontaanee yëpp kontaan nañ bu baax a baax. merci beaucoup vraiment information yi ñu ngi ñu indil ci suba si. kon nag mbokk yi ñoo ko gisandoo ñu ngi doon ànd ak soxna Mariama ci ëttu xëyu yëgle kaay yi ñu souhaité ko nag un bon week-end ak njabootam yëpp. kon nag ñu dellu si li nga xamante ni tey moom la ñu war a waxtaanee mu nekk nag journée Seydi Cheikh Ahmed Tidiane 43e édition fii ci grande mosquée de Dakar ci ndigalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadou Ni Mansour ak ci ndigalu nag Cheikh Mahi Niass mi nga xamante ni moo fi toogal góor gi Ablaye Niass ak ci ndigalu ki nga xamante ni moo toogal Serigne Thiénaba ndax tous les xalif généraux ñoo àndandoo di ko def rawatina nag ñi aju ci kër Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ma ciy dalal bu baax nag suñu mbokk mi toog muy Serigne Moustapha Faye Serigne ñu ziar la bu baax nag bëgg rek nga ñëw ci journée yi ci ren 43e édition bi naka ngeen taxawee. waaw ñu santaat yàlla bu baax. xam naa fi nga daanelee rek foofu laay ñëwaat. ndax journée yi. bu ñu nee 43e édition. da nga remonté waat tuuti ci mag ñi ko sosoon. effectivement. ba yegg si ci 43e. wallaay ndeysaan. waaye boobaak léegi. pour tontu sa laaj bi. la fa newoon ci source. la fa newoon ca cëslaay. ba léegi moom la ñuy sàmm. est-ce que. maanaam tarixa bi. mag ñi nekk Sénégal. te bokk ci. ñëpp dañ leen di seeti. ci turu xalif général des Tidianes. Xaji Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu. moo fi nekkoon. ànd ceeg mag ñam fi jamonoon teel. dëgg la. ñooñu jox ko lépp. mu téel leen ko. mu gestuwaat joxaat Serigne Abdul Aziz Al Amin. ak Thierno Muntaga Taal ànd ceeg El Hadj Baba Touré. est-ce que. ak yeneen mag ñu topp seen ginnaaw ñëpp nag mu dénk leen. taxawaay gi. dëgg la. ci mujj gi Serigne Abdou mii nga xam ne radiyallahu anhu yal na ko yàlla yokk leeram te jéggal ko ay rëcc-rëccam. da daan wax ne bu jotatee na ngeen ko wax ñëpp. képp kuy tiijaan. képp kuy jullit. dem leen toog ak moom. ndax Cheikh Seydina Cheikh radiyallahu anhu Seydina Cheikhu ñëpp la. dëgg la. ci cadre boobu nag loolu lépp def nañ ko. dem nañ Thiénaba. dem nañ Cheikh Maye. balaa ñuy conclure wala lenn xalif général day yónnee ne dem leen ci Cheikh Maye Niass. est-ce que. ngeen waxtaan ak moom. bu ñu waxtaanee ak moom ba pare. mu joxe ñaanam. joxe ay yëkkati ay njabootam yéene leen. yëgal leen ñu dal di wëññeekuwaat. rendre compte. continuer doog a commencé mën a doxal. dëgg la ginnaaw bi ñu jógee xalif général des Tidianes Sidi Aboubacar Sy. yal na yàlla yokk gudd fanam. donc journée yi ci wàllu woowu tabarakallahu fii mu toll nii. lépp luy démarche. def nañu ko. macha allah réalisation daal moom moo ci des. mooy xanaa woo ñëpp rek. woo ñëpp ci taxawaay. fa ñu war a jaar ci gouvernement jaar nañ fa. ci yëgle fa ñu war a jaar ci ñi nga xam ne nii ñoo nekk ca bitim réew. ba ca Maroc jaar nañ ca ba ca Gambie woo nañ leen. macha allah. woo nañ waa Mauritanie woo nañ diaspora. kon li ci des daal mooy ñun ñi ko séq ci biir Sénégal gii. ñu ngi tàll suñuy loxo Serigne Mboup ne leen lii nag ci ndigal la ñu ko jëlee. ndax loo def ñeent fukki at ak ñett. te dara changé wul. kon loolu dëgg la. dëgg la waaw. mu mel ni wax dëgg fa yàlla gis nañu ne mu ngi am si taxawaayu ay mag yu baax. muy El Hadj Abdoul Aziz yal na yàlla dolli leeram da baax. mu daan ànd ak sëriñam ba Thierno Muntaga. fii ci Ndakaaru. waaye nag daan ko sekk ak
mbokkam yi nga xamante ni ñoom la sekkaloon diine ji yëpp waaye si Dakar da ngay am mémoire ci góor gi Mbaye Diop Sali nga xamante ni jàmbaar la woon ci tarixa bi taxaw ñooñu engagement yi ñu amoon ak ñu mel ni ñoom góor gi Assane Diouf nga xamante ni sopp Cheikh moo tax ci fala génnee àdduna nekk ay nit yoo xamante ni bu journée bi mësaan jot dañ daan takk ñoom ñëpp taxaw mu mel ni ñu ngi waajal tey ci bis bi war a recevoir ñi nga xamante ni ñoo bàyyi ko fële ci Maroc ndax ku wax journée bi di nga wax état sénégalais mais di nga wax le royaume marocain. waaw xam nga bu fekkee mag ñooñu nga wax ñu dellu si waat rek sant leen ñaan leen yàlla ndax ñooy pionniers yi nga xam ne ñoo fàkk ëkk yi gor foore gi dëgg la ba ñu mën a taxaw tey am fu nu bay dëgg la kon ñoom ñoo samp li fi xew premier président Hadj Mbaye Diop Sali yal na yàlla yërëm ko amiin yàlla topp ci deuxième président Hadj Hassan Diouf topp ci troisième président Hadj Atoumane Ndiaye dëgg la topp ci quatrième président Hadj Malick Fall ñooñu wax dëgg yàlla ku ci nekk marqué nga empreinte ci journée yi dëgg la ndax la dale ci sa majesté le roi Hassan II dëgg la moo fi nekkoon wax dëgg yàlla di yëpple délégation muy ñëw ci loolu it démarche yooyu Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiallahu anhu bokkoon na ci ki nga xam ne moo ko facilité te mosuñu koo wute it nag ba yàlla def li gën doomam toog fi muy sa majesté le roi Mohammed VI amirul mu'minin kooku it bi mu fi toogee la waajuram doon def changé wu ci dara macha allah yokk ko ministre des Habous ñëw na fi ki nga xam ne mooy responsable ci côté religion ci wàllu Maroc at mu jot bu ngant amul dana ko yebal boole kook délégation bu am solo ak ñi nga xam ne nii ñooy ambassade bi nekk fii ñu dal di teewe journée yi terrain ji itam ñu ngi leen di xaar incha allahu war nañ ñëw comme nañ ko daan ñëwee waaw kon nag mbokk yi ñu ngi ànd ak El Hadj Moustapha Faye mu bokk ci coordination Tidiane dinañ dellu si waat ci moom waaye nag ki nga xam ni moom laa toogal ni di suma mbokk di lépp di El Hadj Mansour Mbaye El Hadj Mouhamed Mbaye Mansour mu bàyyi ko fële ci Thiès ñëw fi ci ndigalu nag Chérif Ibrahima Aïdara ak Tidiane nga xamante ni nous sommes tous concernés waaye 31 décembre bi ñu ngi koy waaj incha allah mu war a nekk foofu ci amoo 4 nekk gàmm goo xamante ni léegi mën nañ wax ni gàmm gu Ndakaaru yëpp di teewale ak ñi nga xamante ni ñooy bàyyi ko dans la sous-région ñëpp di fa ñëw ndax foofu dem rek am na fa ay mbokk yoo xamante ni dinañ ko wuy si guddi googu waaye balaa ñu ciy ñëw dama bëgg rek nga ñëw ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. macha allah Mbuub maa ngi nuyu Mouhamadul Moustapha ziyaara ko nuyu ñuy seetaan ñëpp nuyu waa journée boobu te ñun ñëpp ñu bokk ci wallaay ndax ñun ñëpp ay taalibe Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane wallaay wala sax ay taalibe waatam lañu wallaay dëgg la ndax soo demee ci mbindum Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour Seydul Qawmi benn mimiye bu am solo bu mu def day wax ca biir mimiye ba ni fashkuru alxaaja Maalik nañ leen sant ñun ñëpp Cheikh Seydul Hadj Maalik mel ni dañ ko laaj si lu tax mu ni innahu baabul masaalik laa ilaaha illallah moom Cheikh Seydul Hadj Maalik mu ni mooy buntu sóobuwaay bi moom du sóobuwaay waaye mooy buntu xam nga Mbuub li yàlla may Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ci àdduna bi du ñu wax ci Sénégal waaye ci àdduna bi la ñuy wax wallaay dëgg la ki ci bay waaram ba drapeau Cheikhuna Tidiane jug ca laqad rufi'at raayaatu usloobi cheikhina wallaahi fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara dëgg la su ko neexoon du wax laqad rufi'at dëgg la laqad rafaatu lay wax man yëkkati naa man Alaaji Maalik ndax yitteem yëpp moo doon yëkkati drapeau Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moom Seydi Hadji moom Cheikh Seydi Hadji Malick looloo doon yitteem ñu ne Alaaji Mansour luy yitteem mu ni hammuhu mooy irshaadu saalik yitte ji mu amoon mooy jubbanti woon ñi nga xam ne dañoo sóobu ci yoonu kër Cheikh Seydi Ahmed Tidiane dëgg la moo doon yitteem amul woon benn yitte du woon ñu ni taalibeem parce que Cheikh Seydi Hadji Malick yàlla suturaal na ko amul ay taalibe yu ñu ñaan ay taalibe Maodo wala taalibe Tiwaawan déedéet mu ay taalibe Tijaan rek la am te daawul wax sax samay taalibe da daan wax naan samay mbokki taalibe baat boobu lay itti aqi fi taarix
ak samay mbokki taalibe mooy hammuhu irshaadu saalik yitteem moo doon mu jubbanti ñi nga xam ne dañoo sóobu ci yoon woowu di kër Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ñu ni ko waa léegi lu mu ci jële mu ne rawsu naa yowmal xisaam Seydi El Hadji Mansour nee na rawsu naa mooy suñu xettal ñu ni ko kañ mu ni yowmal xisaam ci bisu xuloo ba buñ ca àggee moo ñuy xettali loo ciy dégge moom la Cheikh Seydi Ahmad Tidiane di waxal mu wax ak taalib bi la ilaha illa moo tax fii ñu defee journée cheikh bi ak niñ ko organisé Chérif radiyallahu anhu ak période bi ñu ko def dafa mel ni jamono yëpp jaadu na waaye gën naa jaadooti mooy jamono bi ñu ko jamono def jii ñu ko gën a defee lu tax xam nga fii jamono toll mu bari na ñoo xam ne ñu ngi dal ci kaw Cheikh Seydi Ahmad Tidiane wallaahi dëgg la Moustapha bari na ñoo xam ne ñu ngi dal ci kaw tariqa bi déglul mag ñi ñoom soo da xanaa gëstu bu sori moo dul am waaye kenn ku ne ci ñoom waxoon na ci loo xam ne da nga naan li ñëw loolu la ñuy tontu wallaahi xoola Cheikh El Hadji Mansour ci biir wax jooju mu ni xulfuhu laa shakka kufru sey nee na képp ku wuuteeg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nga wuuteeg moom El Hadji Mansour nee na laa shakka bul sikki sàkk ni kufru ni yéefar la la ilaha illa ñu ne ko kan mu ni ak ku wuuteeg Cheikh rek yéefar la Allahu akbar mën ngaa ne ci beneen tariqa di doxale yeneen i azkar waaye boo demee ci say biir azkar doo wuuteeg Cheikh Tidiane dëgg la doo wuuteeg moom mukk waaye mu ni ku dem ba egg ci wuuteeg sëriñ bi El Hadji Mansour nee na laa shakka kufru nee na bu ñu sikki sàkk ni yéefar la la ilaha illa mu ni wifquhu nag laa rayba zufrun képp ku dëppoog moom Cheikh Tidiane nee na du jaas zufrun nga tuuf mooy nga texe mooy boo dëppoog moom di texe cheikh wax naa ni isa samitumu an nii la waxoon shay'an fa zinuuhu bi misaani shari fa maa waafaqa fa xuzuuhu wa maa xaalafa fatrukuhu wallaahi dañu woon bu ngeen déggee benn wax ñu ni man maa ko wax mu ni jël leen wax ji ngeen teg ko ci balance sharia mu ni bu dëppoog moom cheikh ni ne jël leen maa ko wax waaye bu wuuteeg moom mu ni bàyyi leen waxuma ko kon kooku képp ku dëppoog moom wifquhu laa rayba zufru soo dëppoog moom mu ni dëgg tuuf am nga ko ñu ni ko lu tax mu ni is ataana nag minhu zikrun jamono ji nga xam ni indil nañu lan la ñu indil moom Cheikh Tidiane zikrun mooy werd woo xam ni la ca ne ci lawazim ya ci wasifa ya ci xaddatul jumaa ya amul benn bis boo ca dul toog bu dul da nga cay toogaale ga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala wax naa ko xam nga am na yenn saa yi nga gis mbuub ku jëm ci buntu alku julli li muy màgg fa waylun lil musallina dëgg la am na koo xam ni julli gi muy julli moo koy yóbbu safara moo koy sànq de du ko sax yóbbu safara waaye waylun la koy yóbbu beneen xur gu ne ca biir safara bu gën a garaaw yow nag da ngay ne ci diine yenn saa yi ci diine di ci yëngu di ci wax di ci yëngu di ci wax di ci sonn ba jàpp ni yaa ngi liggéeyal diine fekk effort yooyu nga ciy def ak coono yooyu moo la yóbbu safara la ilaha ci yàlla wa iyaazu billah wala iyaazu billah ndax lu tax effort yooyu di la yóbbu safara ci ngay dem ba tax nga taxaw daal di jàpp ni egg nga yow jël sa loxo teg sa dënn daal ni ku dul man wala ku àndul ak ki ma àndal yow perte nga sooy nga safara nga jëm macha allah ko da ngay alko moo tax mu wirduhu is atana minhu zikrun wirdu ñu cheikh indil amma afaqal anam amma nee na dafa matale lan la matale El Hadji Mansour ni afaqal anam mbooleem goxi mbindeef yi werd yi matale na ko dëgg la fépp fu yàlla am mbindeef ci àdduna bi werd yu engrais foofu universaliste fépp Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu lan la waxoon waxul nit ñi de déedéet malaikatul kiram wallaahi ba cheikhu ba salaatul fatih di wàcc lu ñu doon def yatalaqanuuna salaatak la usma lati dëgg la maa baadaha lil jinsi min qurbaani malaayika yi sax ñu ngi doon taxaw pour ñu saleen salaatul fatih mooy ñu saleen wedd Cheikh Seydi Ahmad Tidiane pour ñoom ñu zikkar ko barkeelu ci wal xuuru min bayni nawafidi fi l xibaar Serigne Cheikh nee na xuurul ay nii ña nga ca fenêtre ya taxaw di tàllal ak wildaanul muxalladuun pour ñu jox leen werd Cheikh Seydi Ahmad Tidiane pour ñu barkeelu ci waa lii mbuub ndax jaadu na koo xam ni sax du jullit ñu dul jullit sax ñu ngi xool tariqa bi di ko sopp xool doxalin tariqa bi di bëgg tariqa bi dëgg la
xamal tax ñu bëgg ni ñuy toogee wër mbalaan mi wërandoo ko ñoom ñëpp àndandoo di yëkkateendoo benn baat muy bu dee astaghfirullah bu dee laa ilaha illallah bu dee salaatul fatiha bu dee jawharatul kamal ni ñu koy yëkkateendoo ñi dul jullit te am xel sax loolu mu ngi leen di intéressé ñu koy bëgg dëgg la yow nga ni jullit nga dem ba àgg ci critiquer loolu dem ba àgg ci wax saboté loolu saboté ko da nga koy jéem a saboté waaye mënoo ko déedéet moo tax wax naa ni am na ñoo xam ne mbub waru ñoo yem ci tëj leen gis nga léegi li xew mooy war nañoo delluwaat fa ñu nekkoon mbub jëlaat kurus yi bu duma jotee ci baatu ñu duma leen dëgg la bu duma jotee ci zahir ñu duma leen doog a dem nag ci li xew ci jamono mooy doog a dem ak ñoom ci wàllu yoon dëgg la waaye nag insha allah lu bën a xew dañuy alko ndax tariqa bi moo ni toll moo tax mbub fa ñuy jeexale bayit ba mooy wirduhu nag alaaj Mansuur nee na wirdun azimun werd wi ñu yor muy tariqa bi ñu yor wirdun azimun werdu màgg la Seex Seydi Hajji Maalik dafa waxal boppam benn wax ni salakahullaahu benn téere la loolu may bëgg a wax loolu la tiitree téere bi salakahullaahu an ahsanil masaalik tabshiratan li ixwaani tariqati tijaaniyati tahaddusan wala daawa kama qaala allahu tabaraka wa taala wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ñu ngi Seydi Hajji Maalik loolu ñu bëgg a wax mu ni bil hadratayni rabantum ahla tijaan siwaakumu inda xuduril badri adnaani nee na yéen waa kër Cheikh Seydi Ahmad Tidiane journée Cheikh bi ngeen di waajal fi mu ne Dakar on koy waajal yonent bi nag du jug Dakar du fi jug moom yonent bi déedéet bu foo gis ñu fay lal mbalaanu wasifa njool màkk du fa jug la ilaha illallah inda buluuxi sabi min jawharatil kamaali nasru saw bi man duuba nuqil soo amee juróom-ñaari per jawhara dañ naan mbalaan mi tàllal leen ko rasal ko suñ demee ba jub juróom-ñaari peru jawhara ñu ne tàllal leen mbalaan mi xam nga ñu koy tàllal teewaayu rasulullahi ci mbalaan sallallahu alayhi wa sallam waaw mais kuy bañ a dégg loolu foo jëm mais da ngay dee de te nee naa doo ci yem deewaay boo deewee safara nga jëm parce que da ngay dem ba yàq sa xol yonent bi dafay teew ci mbalaan mi teew ci juróom-ñaari per mam Cheikh Hadj Maalik ni kon bil xadratay ni rabantum ahla tijaani yéen waa kër Cheikhu Tijaani ak fu ngeen bokk fu ngeen mën a aju Cheikh Seydi Hadj Malick bu waxul ni moom mooy borom tariqa bi waxu ko déedéet waxu ko de waaye magi tariqa bi yi mu jamonoon teel mag ñi mu jamonoon teel moo xam nit ku ñuul la ci ñoom moo xam nit ku weex la juboo nañ ci ni tariqa bi équipe la waaye capitaine mooy Cheikh Seydi Hadj Malick dëgg la waay ñoom ñëpp juboo nañ ci wallahi équipe la waaye capitaine mooy Alaaji Malick dëgg la moo xoola capitaine moo koy doon ba yomal xeex la ilaha illallah te Alaaji Malick xoolal fa gars yi doon dem kenn ku nekk wut oto wut paas def moyen pour dem fa ziar Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moom dañi bi ma demee ba yëg ni war naa dem bi ma amee ngat damaa toog wakam ashtaki inda al ilahi ziyaratan zawayaahu lakin al inaana bi qabdati waaye nag unaadi wa haluy di ni daaw axal jawa hali dëhru yooti ni muraadi wa raxbati xam nga mbubb lu ñëpp naan yaa ko yoro yoroo mu ni fañ naan maa ko yore ji ñëpp di daw di fa dem man du ma dem damay toog waaye mbir mi yàllaa ko joxe jox na ma ko mooy capitaine bi moo tax mu ni bil xadratay ni rabantum ahla tijaani yéen waa kër Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yëpp ñëpp fu ngeen mën a bokke ci Cheikhuna Tidiane lii may bëgg a wax Alaaji Maalik nee na yéen képp ko am ñu ni ko lan mu ni mooy ñaari audience chaque jour yéen ak rasulullah su dee àjjuma nag day nekk ñett ñaari audience la bis bu ne mooy soo xëyee di wasifa toog ak Cheikhuna Tidiane bu ngoonee nga toog ak rasulullah boo xëyee toog ak moom waaye bu dee àjjuma comme tey xaddatul juma boo nee a'uuzu billahi rek yonent bi day teew sallallahu alayhi wa sallam soo naan a'uuzu billahi njol màkka di teew teewaayam googu nag ñetti jataay yooyu Cheikh Seydi Hadj Malick ne ñun ñoo ko am moo tax mbuub fépp foo xam ne woote la nañ fa sang boobu di Mawlaana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif xoolal ni ko Cheikh Seydi Hadj Malick toppe noonu la ko doomi toppe dëgg la kenn ñëpp kenn gisul ki nga xam ne nag moo gën a géeju ci moom gën a bind ci moom mooy borom bonekaara bi di Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala moo ci gën a bind moo ci gën a wax moo gën a sax te moom it xoolale ko yàlla nattoo la dal nattu baayam ba moo ko dal mooy li muy wax ci Cheikh Tidiane yi jëmmam ji demul ci réew doom ba est-ce que waaye booy dem sëñ Baaka di la tegtal di la tegtal faduxul o xayya musalliman mutaaddiban niltal fira di la wan yoon wa ngay jaar
banaan la boo demee ba Fass sax boo yeggee ba Fass léegi rawdu ba moom sëñ Baaka nee na maa ngi lay wax fu mu ne ñu ni ko fu mu ne mu ni wa rawdu inda bu lay deti billaahi fa hunaaka foofu tatlubu zannada moom ma nga lay wax ba lay wax fa rawdu ba ne mbedd ma booy dugg na ngay jaare ci ruq bu sew boobu sëñ Babacar a ngi toog Tiwaawan di la tegtal yoon bi ngay jaar naan la nii ngay def boo demee ba ci marché bi nii ngay duggee te moom mi la koy tegtal dem tegu fa tànkam tànk yi jërëjëf Serigne Mohamed Mbaye Mansour waaye nag loolu yëpp dégg ngeen ko moom Seydi Ahmed Tidiane borom amara nabi imamina bi tanazuli lii faadatil axlaaq bi wirdil jëli dafa mel ni Moustapha suñu yëf yi rax na waaye nag moom dafa am particularité ci El Hadji Mansour bëgg naa tey dañu ñëw nag ci journée ci guddi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane guddi yonent bi nga xamante ni sëtam ba moo ko woote muy Chérif Ibrahima Aïdara foofu nga xamante ni mooy ci amoo 4 nekk guddi 31 décembre waaye moom am ak moom jataay ba noppi te ñëwul ak moom wax la tuuti nampal la tuuti ci maam Mansour ëpp naa def kon nag sëñ Moustapha dafa mel ni sama waa ji mi ngi ci journée bi déjà moom mu ngi ci biir waaw macha allah ñu bàyyi la nag nga ñëw ci wàllu programme bi ñëpp nu mu tëddee diggante ajjuma ba dimanche waaw bu ko defee ajjuma tey jii waaw incha allah ñu ngi xaar ñëpp xadaratu juma ci biir grande mosquée lay amee incha allah xadaratu juma bi ci biir grande mosquée lay amee bu ko defee à 16h incha allah ñi nga xam ne ni ñooy jeunesse bi yëpp surtout mag ñi danañ ci daan ñëw góor ak jigéen waaye jeunesse bi woo nañu leen ci bu baax a baax ndax daaw sax alxalifa bu Seydina Cheikh ñëw na fi fekkee ko teewe ko te journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yi Haji Abdoul Aziz Al Amin radiallahu anhu dafa ne woon bu ngeen toogoon yéen waa coordination ba ne dootu leen def journée man Serigne Abdou danaa jóge Tiwaawan taal sama oto ñëw ba grande mosquée ca waxtu ba dal di def samay ñaari rakka jagle ko Seydina sëlmal ñaan dëgg la dal di duggaat sama oto delluwaat wallaahi ndax importance bi mu joxoon journée moo ko wax de ku fonkoon journée kon képp kuy njaboot tey jii waxatuma la njabootu Serigne Abdou waaye njabootu tarixa bi ak foo mën a aju rawatina Seydi Hadji Malick ndax tey ba Seydi Hadji Malick ne almaalu maalukumu wa zaatu abdukumu wa suuku zikrukumu fi kulli saati wallaahi pour dellu siwaat rek ca na mu toll woon Seydina Cheikh parce que sëñ bi moo ko sëñ Mouhamed moo ko junj sànq tey ki jël alalam bay ba mu bëri ba ñëpp yaakaar ne Seydi Hadji Malick ren de da ngay jënd ndar loolu lañ ko wax wallaahi ndax gerte gi bëri mu ñu ne ko ren de yaay jënd ndar mu dal di jël alal ga yëpp dajale jaay def ci saak ne leen yóbbul leen ma ko Fès ñu def ko ci zawiya Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu kon bu ne almaalu maalukumu jëfe na ko firi na ko dëgg la ndax wax du am sens loolu dañ koo jëfe kon firi na ko dëgg la wa zaatu abdukumu bërëb bu mu mën a doon tey jii ci Sénégal gis nga njabootu Seydil Hadji Malick boo xam ne nii nekk na muqaddam di fa jëfe tarixa bi di taxawal diinal islam di dimbale askan wi di leen di jariñ kon jëmmam ci boppam fexe na ba mu doon ay jëmm moom la waa ji doon naan gox goo fa mës a dem daa fa fekk ndongoom moo sëkkëb sëriñam gars yi dina toog moom wallaay dëgg la kon jëmm ji ci boppam jox na ko Seydina Cheikh muy jaamam wa suuku zikrukumu maanaam fu mën a toll rek moom tudd Seydina Cheikh ci làmmiñam fexe na kaa miin waaye miinal ko njabootam dëgg la mu doon sunu way suba ak ngoon bu ne hazi hadiyatun bi fadlillahi lan la ci teg wa radiyallahu an Cheikhu Tidiane wallaahi te loolu mooy fatiha salaatul fatiha waaw mooy fatiha salaatul fatiha fatiha bi baax na lool ndax yàlla kesee ko moom waaye yàlla du ko yër lu dul da nga cee teg salaatul fatiha ndax yonent bee ko saf sallallahu alayhi wa sallam te bunt bi mooy Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu dëgg la kon tey jii di ajjuma di bés bi gën a màgg ci tarixa bi
ndax am nañ ci ñetti xadara yi ñetti maanaam ñaari wasifa yi ak xadaratu jumaa est-ce que te ci tàkkusaan bi ak lépp liñ ci wax li mu ëmb tàkkusaanu ajjuma kon ñu woo ci ñëpp tiijaan yi toog demuñu fooy demuñu meeting demuñu liggéey bàyyi lépp dal di wuti yàlla ne nañu daje ñëpp daje ngir lan laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah te di farata duñ wax sunna ndax farata la kon tey jii ci grande mosquée incha allah loolu danañ ko fa def Seydi Issa Touré ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar au passage ndax moom ci ñu koy jiite la bokk waa abnaa wa hadarati tijaniya Serigne Fata Sarr ñoom it ñu ngi leen ciy woo ci ñu koy taxaw la ñu bokk ak mouvement jeunesse tijaniya malikit ak itam fédération yëpp macha allah daayira yëpp nag kon loolu ci programme mooy ajuma bi samedi yàlla dogal mooy ouverture officielle incha allah day am communication bi nga xam ne nii moom la sa majesté yebal ak communication bi nga xam ne nii moo koy tontu muy xalif général ginnaaw communication bi nga xam ne gouvernement Sénégal son excellence monsieur le président Macky Sall moo ko yebal donc communication yooyu ñooy am ñu dalal gan yi def orientation yi ñaan ba ca ëllëg sa nag boobu la ñuy def vraiment wàllu culturel bi muy ñaari conférence ñaari waxtaan benn bi aju ci orientation prophétique pour la jeunesse fi ñu toll jamono ji ñu toll ndaw yi dañu soxla ku leen gindi soxla nañ ku leen yee waaye soxla nañ itam ku leen dimbali ndax ni ko Seydi Mouhamed waxee sànq rek ki taxaw jàng aayam ñaar wala ñett firee ko nu ko neexe wut mbooloo ñëw teg ne ko li sa maam liggéeyoon ak sa baay ak fa nga ajoog ñañu yaakaar dara du ci dëgg waaye lii dëgg mooy lii ma indi te diw ma aju ci diw mi lay tere nga aju ci kooku mu aju ci kenn kooku noonu fa tabarakallahu looloy dëgg la lay wax waaye waajile nañ ñu dimbale jeunesse bi suñu bëggee gindiku lii war na nekk benn point de rencontre annuelle ndax journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñu ngi ziyaara xalifa bi au passage dafa ne comme yéenay tëj activités yi dëgg la journée Cheikh yi ñooy tëj activités yi ci at mi dëgg la comme mooy tëj activités yi nag te Seydina Cheikh mooy daj dëpp waaye waajale ñëpp war a bàyyi li ñu yoroon ñu bàyyi suñuy programme dal di wuyu Seydina Cheikh te Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu demu fa waaye ba alaaji Mansour Seydi Chérif Mouhamadul Habib at-Tijani di njëkk a ñëw Sénégal Sëñ Babacar yónni alaaji Mansour ne ko teeru ko mais ba mu war a wàccee ci escalier dafa dal di dindi manteau bi tegal ko ne ko bu doon Seydi Hadji Malick nii lay def wala mu def lu ko raw kon ñooñu xam nañu kan mooy Seydina Cheikh dëgg la ñi ñuy wax nag ne lii farata la wala du farata wala dëgg la wala du dëgg xam nga li am solo du tontu wante weesu nañ ko xam nga lan moo am solo dañ nekk suñu farata suñuy farata nag mooy déglu suñuy kilifa bind nañ ba fi jëf nañu ba mu leer ne nañ waaye nañu topp li ñu jëf dëgg la te jàng li ñu bind dëgg la bu fekkoon ne ñoom dañ laa mën ci alxuraan gi wala ñu mën la ci hadis wala ñu mën la ci fa ngay liggéeyee wala gën laa nite ndax formation bu tiijaan mooy fexe ba société boo mën a nekk nga nekk fa exemple effectivement moo xam ci liggéeyukaay ga moo xam fi nga xam ne nii mooy ci wàllu jaamu yàlla ga dëgg la ak njaboot ji kon loolu mooy li nga xam ne vraiment loolu la ñuy xaar moom la ñuy xaar ñun ci mbokk yi ñu dimbale ñu ci banque bi nga xam ne ne Seydina Cheikh wooteel nañ ko ca grande mosquée ci conférence boobu nag ñu ngi ciy xaar mbokk yu baax carte yaa ngoog fa tabarakallah professeur Oumar Ndiégène moom mooy jiite mosquée grande Gueule Tapée waaw ak itam docteur Ibrahim Barham Diop ñooñu ñooy def ñaari conférence
beneen bi ñu ngi waxtaane si yonent bi lu tax loolu ndax te mu Tiwaawoon la ñu def déclinaison comme mooy tëj programme yi ñu rappalewaat nit ñi ñu labbalewaat nit ñi ci la ci yonent bi xewoon ci gàmm bi c'est important ndax kii naan gëmu leen yonent bi yow won ko ne yaa gën a gëm yonent bi te yaa xam fi nga koy jaar kii toog ak moom suba ak ngoon di jëflanteeg moom waaye di ko taxaw waaye fexeel ba ndaje bu am rek yonent bi saf ci dëgg la te ndaje bu tijaan amul leneen lu dul yàlla ak yonent bi ku fa wax leneen lu dul yàlla ak yonent bi wala yaa ko fa indi waaye amu fa dëgg la lu dul yàlla ak yonent bi rek amul ci ndaje bu tijaan du ci baati du ci toogini du ci doxini du ci jëf ci kon fa tabarakallahu lii nga xam ne nii mooy programme bi professeur Omar Ndiéguène di def premier thème bi deuxième thème bi ñu ngi koy wax oustaz Ibrahim Diop doomu Seydi Barham Diop moom moo koy def di kàngam gu rëy nag ndax kooku journée Seydina Cheikh yi bañ ko demee seeti am na benn njabootam bu ne ñun de programme bu ñu amoon wala nga jox ko benn carte ak bu mu mën a doon mu seet mu xaw a bëgg a tombeek journée Cheikh mu lii semaine bi semaine u Seydina Cheikh la moo ko moom moo ko moom kon kooku xamoon na dayo Seydina Cheikh ñu tuddeewaat ko itam suñu sëriñ sëriñ Sidi Ahmed si mooy ku dal ka ku tedd ka koo xam ne ci wàllu physique moom la yàlla jagleel macha allah fa tabarakallah mu niroo woon ak Seydi Aboubacar si lool wallahi waaw ñun am nañu chance 25 mars bu jot boobu ñu ngi université ñu ne ñu ngi lay ziyaare si yaay sunu sëriñ Babacar est-ce que ndax gisuñu ko waaye yow mi nu gis da nga niroog moom lool fa tabarakallah keroog bu mu mu nangul nu ko ci burdu bi mu mujj ñëw burdu boobu laa ko njëkk a gis ci jumaa sëñ Babacar keroog laa ko fu mujj gis bi mu toogee rek sëñ Moustapha Sy Al Amine da koy xool ba yàgg mu ne lu bokk nuroo wallaay mu dalal nu nangul nu loolu ci 25 mars kon kooku it buñ ko tuddee ci taxawaayu diine car na ko ñu ngi nuyu xalifaam ba sëriñ Abdoul Aziz mu baax mi wallaay mu tedd mi mu bari xam-xam bi macha allah di woo njaboot ña ñoom Seydi Maam Omar ak ñëpp ñi nga xam ne nii ñoom ñoo aju ci njabootu Maam Sidi Ahmed di leen di ndokkeel itam ci bés bi macha allah di leen di ñaax ne leen nag yëf yi yéen a ko moom incha allah yëfu Ndakaaru la te Maam Sidi Ahmed lébu la dëgg la kon am na ci ñaari pàcc wallaay Seydi Hadji Malick la waaye lébu la nag yéen waa Ndakaaru ñu ngi leen di woo incha allah incha allahu tabarakallahu ñu jërëjëf sëñ Moustapha Faye ci programme boobu kon mbokk yi ñoo ko déggandoo yaakaar naa ni ajjuma tey jii ñëpp war nañu jóg dem foofu ci institut islamique muy grande mosquée amal li nga xamante ni mooy suñu farata loolu rek lañ ciy def tey mooy wàllu xadratul juma muy jaamu yàlla boo xamante ni képp koo xamante ni jël nga tarixa bi aju na ci sa loos bu subaa nag ñu recevoir délégation bi nga xamante ni ñoo bàyyi ko ci son excellence le roi Mohammed VI nga xamante ni wax dëgg yàlla def na sutura ba nga xamante ni fi wéy juróom tegoon tànkam ci fonk Sénégal ak fonk tarixa bi ak tamit fonk li nga xamante ni mooy journée yi moom la def kon nag ñu recevoir délégation bu noppee ñi leen di dalal mooy le gouvernement sénégalais fekk fi nag délégation xalif général des Tidianes noonu nga xamante ni la ko suñu góor gu tedd ga El Hadj Abdoul Aziz Dabakh daan defee daan teew toog Thierno Mountaga toog kàngamu tarixa bi yëpp toog mu jóge fi Serigne Mansour borom daara yi di toog Serigne Abdoul Aziz Al Amine di toog waaw parce que xam nañu ne li ñu am yëpp ñu ngi ko am ci barke Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ñoom ñëpp ñu toog mu xaddam yëpp toog waaw njabootu góor gi Ablaye Niass toog ñëpp toog ñu waxtaanee ki nga xamante ne mooy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane yi ñu jóge fi Serigne Abdoul Aziz Al Amine bu décembre jotee amul soxla fen li jëntiwul leneen journée yi rek waaw di jël alalam di ci def di woon nit ñi si ñu jóg taxaw ci yëf yi mu jaral ko nag lu nekk bu jotee mu ñëw ca ouverture officielle ba ànd ceeg ñun ba mu jeex bu ñu xëyee ci dimanche ba mu ñëw assister li nga xamante ni mooy série de conférences yi waaw di ci participer nag culturellement ànd nag ak ki nga xamante ni ren dañ ko jël comme parrain Barham mu nekk ku sopp Serigne Abdou waaw
nee na dama toog ci benn dëkk benn nit génnee ijaaza wan ma nee na ma jàng ijaaza ba mu jeex daal di ko lemaat ba mu jekk man Barham Diop yàlla na yàlla dolli leeram nee na delloo ko ne ko bu sëñ Abdou ñëwee bu ko génnee mukk mu ne ko lu tax mu ne ko am na cëru xotti ko parce que valable man nag Barham du ma ko xotti waaye kooku gaynde Seydi Cheikh la bu koy xool di ko xotti waaw kooku la daan toogal ñu toog sëñ Abdou sopp Barham waaw parce que da daan wax ni kéemtaanu Baye Niass la ci xam-xam ci taxawaay ci engagement ci lépp waaw ñu daan taxaw fii ci institut sagal seen bopp waaye sagal nag Seydi Cheikh Ahmed Tidiane waaye sagal tarixa bi sagal njaboot gi ah ñu boole Seydi Barham ak ki nga xamante ni mooy Serigne Sidi Ahmed ñëw nga si léegi El Hadj Malick Sey mi teew fi di njaboot ci Serigne Sidi Ahmed di njaboot ci Serigne Abdou Aziz Sy mi nga xamante ni délégation mi ngi waaj caravane bu mag pour ànd ak njaboot gi yëpp ñëw ci journée bi moom mu teewal ko dina ci ñëw waaye ma dellu si nag ci sama soppe bi dama bëgg rek nga may ma tuuti ci maam Mansour radiyallahu taala anhu waaw góor googu mbuub kéemaanu Cheikh Seydil Hadji Malick la est-ce que bokk na ci kéemaanu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi dafa am lu ko yàlla defal benn nitu yàlla dañu sóora maa liggéey ki matal est-ce que sóora maa liggéey ki matal naalu Maodo bay ba setal laa ilaha illallah tool bi xaj na màkka jubal faas ca Cheikh ziyaare ko laa ilaha illallah dafa dem màkka 1944 tey màkkaam rek laay wax màkkaam nga kese dafa të xëy bis moom Cheikh Hadji Mansour nekk dëkk bu ñuy wax Ngaay Mexe nanguwul woon a toog Tiwaawan nag ci dundam 1922 bi bàyyam Cheikh Seydi Hadji Malick demee bi ñu jaayanteeg mag ñi mu jaayanteeg magam Cheikh Seydi Aboubacar Sy ba pare dafa wax ni du ma toog Tiwaawan ndax booba dafa nekkoon ak bàyyam Seydi Hadji Malick mu sa teqalikoog moom yal ñu baal ma yalwaankatu Tiwaawan yi gumba yéeg ñëpp benn way lañ daan way mooy alxaaji Malick bàyyi Mansour loola waay yéene yàlla na la ci jiitu loolu lañ daan yalwaane alxaaji Malick bàyyi Mansour la waay yéene yàlla na la ci jiitu macha allah booba magam Serigne Babacar Sy daan na ñëw Tiwaawan te nit ñi duñu xam Serigne Babacar Sy parce que booba nekkul ak Cheikh Seydi Hadji Malick dëgg la te booba nekk na doomu Ndar yàlla may ko lim ko may muy liggéey ci poste bu Ndar est-ce que mu xëy bis ñu jaayante mu ni dootuma toog Tiwaawan damay bari lu may génn Tiwaawan bàyyi ak sama mag mu toog muy génn Tiwaawan di génn Tiwaawan ba bis mu dem dëkk bu ñuy wax Ngaay Mexe nekk Ngaay Mexe tàmbali tuuti rek di def ay azkaaram ba pare tijji xam nga Alaaji Mansour waxtu siimi reer la daan jaamu yàlla jëm fajar luy waxtu si mooy heure yi ñuy siim reer gannaaw suñu jullee tàkkusaan ba pare waxtu woowu bu duggee ci kurusam tàmbali na jaamu yàlla fajar la jëm xanaa du reer moom daawul reer xam nga nelaw yii ñuy wax nelaw dundam 4 heures de temps benn bis mus nañu indi benn médecin bi ñëw xool ko mu tawat médecin bi xool ko daal ni pour Cheikh Hadji Mansour wér foog mu nelaw 4 heures de temps ñeenti waxtu mu ni kon du ma wér ndax sama dund musuma ca nelaw ñeenti waxtu allahu akbar mu waxtu siimire laan jaamu yàlla jëm fajar mu def lawraatam njëkk loolu mu tijji mag ñi toog mu ni leen ren xawma nu may def ba dem màkka waaye xawma nu may def ba du ma dem est-ce que ñu ni ko lu tax mu ni ndax biig damaa fanaanee wër Kaaba ga la ilaha illallah ñu toog tuuti ndaw li ñëw Tiwaawan waxtaan ak Serigne Babacar Sy ni ko gouverneur moo soxla pour ku jóge fii Sénégal dem Màkka dafi farataam ba pare bu demee mu ñaan guerre 39 45 jeex boobu sonn nañ booba sonn nañu jaaxle la ilaha Serigne Babacar Sy daan leen dëgg la lu ñu ñaan yàlla dañu ko defal waaye mun leen man Babacar Sy taw du ma dem ñu ni ko tax mu ni ko am kudd doo laq dëgg la te am naa kudd mat kudd Serigne Babacar woo yónnee ni mag ñi ana Cheikh Hadji Mansour ñu ni ko ma nga dëkk bu ñuy wax Ngaay Mexe Serigne Babacar yebale ci moom ak lettre bi mu egg ñu jox ko décision bi pour mu dem muy ji gouverneur nee nañ bis boobu bi Cheikh Hadji Mansour dem grand bu baxala sol kaala woo kaala palman bu ñuul dox wuy ji gouverneur egg mu jox ko billet bi wax ko li ko Serigne Babacar wax pour mu dem baytillaahil xaram ba mu àggee màkkatal mu karam ñaan yàlla
def farataam ca Màkka jóge fa dem ci rawdu rasulullahi ñaan yàlla guerre ba jeex est-ce que Màkka la guerre ba jeexee xam nga ñaan googu da ngay dégg ku naan ba ay mbuub bala diw ñaanalee kañ nga jot ñaan gi kañ nga am kañ la nangu Cheikh Hadj Mansour ba mu nekkee ca Màkka fa la guerre ba jeexee moo tax waxkat ba ni woon ko dem nga Màkka dem nga Faas dem nga ziyaare xayru naa sa tur wa siiw na ca France nga del si doo ko samp kër la ilaha illallah booba ca Màkka la guerre ba jeexe fa la jeexe pareegul ñaan guerre ba jeex lépp dal Cheikh Hadj Mansour eggagul Faas turam commencé di siiw ci mbeddu France yi ñu leen di xamal ni ki ñaan yàlla ba yàlla nangul leen ba guerre bi jeex mooy Cheikh Hadj Mansour doomu Cheikh Seydi Hadj Man est-ce que ca la fa jugee nag war a dëgmal Sénégal ñibbi si ñu ni ko da ngay ñëw mu ni dee damay fay bor est-ce que ñu ni ko ban bor mu ni wakam ashaki indal ilahi ziyaratan boo ko Cheikh Seydi Hadj Man di wax ni mu ngi tawat ñàkk a demam ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ci jëmmam mu ni man Cheikh Hadj Mansour maa ko ci njëkk wuutu ci doom yi la ilaha ci la dem Faas àgg Marrakech seet góoru yàlla bu ñuy wax Mouhamad Nazif yi bi mu ko dëgmalee këram Mouhamad Nazif yi dafa tijji premier jour daan ni xeetu Cheikh Seydi Hadj Man mu may xëy allahu akbar gars yi ni noo góor gi dafa màgget dafa naax parce que fi âge bi mu toll nii di wax xeetu Cheikh Seydi Hadj Man deuxième jour mu xëyaat ni leen xeetu Cheikh Seydi Hadj Man mu ngi may gën a xeeñ ci Maroc ñu jaaxle ñetteelu fan bi Cheikh Hadj Mansour dugg ci këram nuyoo laaj góor gi ñu ni ko mu ngi ci biir bëkk néegam bi dem ni ko dafa am ku lay seet mu ni ko nu mu tudd mu ni ko Mouhamadul Mansour naj li Cheikh Hadj Maag Mouhamad Nazif dafa yuuxu ci kaw lalam la ilaha illallah ñu téye ko mu ni damaa mës a gis ci gént ñun ma bala ngay faatu di nga gis lu bokk ci Cheikh Seydi Hadj Maag allahu ma dem ba màgget gisaguma ko woon mu ni alhamdulilah sama xel daal na gént ga wér na dëgg la Cheikh Hadj Mansour ñëw waxtaan ak moom ca kéemaan ga nag ba muy waxtaan ak Mouhamad Nazif yi arab yam ko doon wax Mouhamad Nazif yi xool ay atam booba 44 ans la am 44 ans la am Alaaji Mansour bi mu dem Màkka 44 ans la am Mouhamad Nazif yi xool ay atam daal di génn lu benn lettre bu ko Seydi Hadj Maag bind mu gis ne lettre bi bi ko Seydi Hadj Maag di bind ak léegi lettre bi war naa def 34 ans kon ñaata at moo ci des 10 ans du 10 ans Mouhamad Nazif yi daal ni non arab yi arab yi di wax ak man daf maa saf arab yooyu doon tontu lettre ba waaye bu ma ci génnee atu kii di wax ak man fukki at la war a dese dëgg la mu ni ko ndax arab yi nga may làq daf ma nduru arab ya ma daan tontu bu ma musaana bind sa bàyyi Cheikh Seydi Hadj Maag lettre mu ni ko man maa daan tontu lettre yi la ilaha illallah Mouhamad Nazif yi ni ko yow yaa daan tontu mu ni ko maa ko doon tontu booba dala gu ma Laxdari yi ci laa tàmbalee liiral Cheikh Seydi Hadj Maag seeni lettre yéen di ko tontul Mouhamad Nazif yi bis boobu bég na ci moom ba yëkkati 25 000 francs juróomi junni ci jamono jooju jox ko Cheikh Hadj Mansour addi loolu di cërëm bu ko yàlla defal dëgg la waaye bi ci gën a yéeme dafa toog Thiès moom Cheikh Hadj Mansour këram ci Thiès benn taalibeem bu ñuy wax Baye Mansour Samb mu ngi koy bës benn nitu yàlla ci tariqa bi ñëw di waxtaan ak Cheikh Hadj Mansour bis boobu Cheikh Hadj Mansour wax ko mayu Cheikh Seydi Hadj Maag la ko wax ni ko diw wax nitu yàlla boobu ni ko diw mu ni ko yàlla defal na ma loo xam ne Cheikh Seydi Hadj Maag ma jële ko ci moom mu ni ko xale bii toog ma koy bës daal di jël baaraamam def ko nii ci jëw Pape Mansour Samb ni ko xale bii toog ma koy bës jële naa loo xam ci Cheikh Seydi Hadj Maag su ma ko joxoon lettre bii ni ko yóbbul ma ko pos mu sellal yéeneem di ma ko yóbbul pos buy dem maa ngi koy yóbbu ci yàlla bu ñëwee àgg na la ilaha illallah buub kon yeggale nit du dara ci moom mu ni koy du dara ci moom xam nga lettre boo jox nit ni ko yóbbul ma ko pos mu ni ko buy dem maa ngi koy yóbbu ci yàlla bu egsee àgg na te li gën a te nit ñi nag tewoon nit ñi ba léegi nii mooy yóbbu nit ci yàlla dëgg la tariqa bi innal wusula uxayya fi tariqatina fa bil machiati llah fi kaddi juswaani dëgg la Cheikh Seydi Hadj Maag nee na àggale nit ci yàlla nee na machiatullaahi la machia boobu nag Cheikh Seydi Hadj Maag yàlla daf ko cee may lu mu mayul kenn dëgg la mu jàngal ko doom joo di Cheikh Seydul Qawmi moo tax da daan wax naan sëgg ci suuf for suuf siggi mu ni defar nit ba mu àgg ci yàlla moo ma gën a yomb loolu man Alaaji Mansour jërëjëf Seydi Mouhamed Mbaye Mansour moom loolu mënul woon ñàkk ci jataay bi waaye nag yaa ngi fi ñëw ci ndigalu tey ki nga xam ne mooy Chérif Ibrahima Aïdara at Tijani muy waaj guddi 31 décembre
ñu yabal la fi nag pour nga jàllale loolu programme boobu fan ngeen ci toll ak nag Chérif taxawaay. waaw Mbuub Chérif dafa am kenn moo wax bis ci télévision la ko wax maa ngi toog bi mu koy waxtaan ci zaawiya bii mu tuddee zaawiya alxaaji Jarga Saw mu def ko ci amoo mu wax ni doon doomu aadama neex na ndax wala xad karam naa bani aadama dëgg la mu ni waaye man Chérif bu ma yàlla doon laaj dama naan ko doon nit baax na waaye jéggal naa la bu ma ko def bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baax na waaye man Chérif ni yàlla man jéggal naa la bu ma ko def yor deretu rasulullah ñu ni Chérif laa neex na lool waaye jéggal naa la bu ma ko def doon taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif neex na lool waaye jéggal naa la bu ma ko def mu ni su ma yàlla laajee Chérif Ibrahima Haydara At-Tidiane loo bëgg a doon dama naan ko damaa bëgg nga def ma asmbant bu ndaw nga xiir sa benn jàmm bu ñuy wax Cheikh Seydul Hadji Malick mu jël ma bomb ma ci bëñam yooyu benn yoon sànni ma loolu rek laa bëgg a doon wax na ko keroog de nee na li ma nekk Chérif gi defuma ko nekk taalibe Seydil Hadji Malick moo ko def mu sopp góoru yàlla bu ñuy wax Maulana Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh dëgg la bërki démb yàggul maa jottali doomam ju baax ji Serigne Sidi Ahmed Sy bu Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh mu wax magam ju tedd ji ci Dakar Serigne Maodo Sy yàlla na fi yàgg lool te ànd ak bi mu ni bi Serigne Maodo góor gi daf ko yónni mu fekk ko fii ci Gueule Tapée mu ñëw gannaaw tàkkusaan war a delluwaat góor gi ni ko akon si Cheikh Hadji Malick ma bàyyi la nga dellu kër ga mu ni ko papa damaa bëggoon a julleendooy ak yéen timis wasifaandoo ak yéen nee na maam Abdou ni jërëjëf si nee na mu julli timis diggante moom ñu toog di waxtaan mu ni ko si dama laa bëgg a ñaan loo xam ne dama ciy wuutu njaboot gi yëpp nee na maam Abdou ni ko si lan la mu ni ko damaa bëgg ñun ñi nga xam ne ñooy sa njaboot sëñ Maodo wax ko njaboot dret ñooy sa njaboot ñoo ñëpp damaa bëgg a ñaan tey ci seen tur nga ñaan may ñu suñu cofeel ci yow nga ñaanal ñu yàlla suñu cofeel ci yow yokk yàlla nangul ñu ko allahu akbar nee na maam Abdou ni dënd ba mu yàgg ni ko Cheikh Hadji Malick mu ni ko labbayka mu ni ko yàlla def na ko yàlla def na loolu yàlla nangu na ko mu ni ko waaye si maa ngi lay xamal ni boo soppee góoru yàlla mbuub nga sopp nitu yàlla sopp cofeel gu wér guddi jot nitu yàlla boobu tëdd këram toog këram moom nitu yàlla boobu yor kurusam di zikkar ruuxam di yéeg muy zikkar ruuxam di yéeg muy zikkar ruuxam di yéeg ak fu ruux ga mën a àgg yow mi nga xam ne taalibeem nga te sopp ko yaa ngi tëdd sa kër di nelaw su ruuxu nitu yàlla bi di yéeg cofeel gi nga ko sopp moo tax sa ruux a ngi yéegale ànd ak moom dëgg la macha allah ma ngi mbuub Chérif Ibrahima Haydara li mu wax dëgg la wax na ko barki dem tuwaan maa ngi toog wallaahi mu ni wax na doomam ni ko man li ma am doon Chérif mayuma ko kon ñu ni Chérif laa ak du ma Chérif intéressé ma xam li ma am lu ma intéressé doon taalibe Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh laa ilaaha illallah waxul Seydi Hadji Malick de Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh la wax sopp ko lool ba cofeel gi ñëpp xam ma mu ni loolu moo ma may man Chérif lu ma am est-ce que sopp googu mu sopp bàyyam boobu nag di Mawlana Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh dëgg la mbuub ci la ko yàlla mayee muy jéem a bokk ci liggéey Cheikh Seydi Hadji Malick wallaahi xam bokk ci liggéey mooy lan mbuub foo gis ñu gàmm fa ci àdduna tànn fa gàmmu alaaj maag da ci am ji ci jël pourcentage ah moo fi organisé gàmm moom moo organisé gàmm ba gàmmoom googu nangu ba jur gàmm yi ci àdduna bi yëpp dëgg la Chérif daal ni comme que man njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick la taalibe Mawlana Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh la soppeem laa kon naa jël organisé gàmm ren jii ñu toog mu nekk waroon a nekk 27e édition bi waaye mu nekk 25e édition bi xam nga lu ko waral at mi Tiwaawan Serigne Babacar Sy Mansour arrêté activité yi ni nañu arrêté lépp ndax Covid bi Chérif ci la toog fii ñëpp di ko dégg mu ni feek Tiwaawan tijjiwul man Chérif du ma tijji dëgg la du ma gàmm du ma dem xadra du ma recevoir kenn ñu ni ko looy def mu ni man xooluma benn kër xooluma benn kilifa benn kër laay xool mooy Tiwaawan benn kilifa laay déglu mooy Serigne Babacar Sy Mansour ci jamonoy Covid bi sax bi fi gars yi di wax affaire médecin yi naan médecin yi bu teyee ñu wax li bu subaa ñu wax li da di man benn médecin laay déglu mooy Serigne Babacar Sy Mansour wax na dëgg mu ni bu dee tijji leen ma xam ni jeex na ma tijji bu dee tijjeegul ma xam ni jeexagul ma tëj
ci la jël nag gàmmu gi organiser ko ren mu nekk 25e édition dëgg la ñaari at yi ci jóge mooy atu Covid bi la ci boolewul ren mu koy def bu guddi ga jotee at mu ne mu tàmbali woon benn téere muy xilaas fii sirati xayril arab la daan waxtaane dëgg la chaque guddi looloo doon wax temu gàmmu gi dëgg la xilaas bi jeex na nag ren thème bi mu jël mooy nuun ye mooy rii zamaan mooy gàmmu de fii Mawlidi Seydi Bani Adnan mooy te gàmmu téere de. boobay gàmmu na Seydi Hadj Malick dafa am ko organiser gàmmu la ilaha illallah ñëw mag ñi toog am ku ñëw ni ko si suñu gàmmu ga neex na ne mu ni lu xew ñu ni ko dañoo fanaanee zikkar ba fajar est-ce que Seydi Hadj Malick ne ah kon gàmmuwu leen est-ce que ñu ni ko si luy gàmm mu ni gàmmu taazimu mawlidi nabi mooy fii madhi nabi sooy màggal guddig juddu rasulullaay da nga koy def ci tagga rasulullaay wallahi Chérif nag ren thème bi mu jël mooy nuun ya mooy riyu zamaan fii Mawlidi Seydi Bani Adnan te Cheikh Seydi Serigne Mansour borom daara yi nee na bi comme maamam Cheikh Seydi Hadj Malick bindee ba pare neen daf ko ni xër mag ñu xool ko mun leen bind naa ko waaye dana sonal doomu soxna yi wallahi ndax luxa ba ca nekk foor xoola diini yam ca tegale diini ya billahi ñaata diini te bu ci nekk bokkul ak moroomam lu muy firi xoola fi bayit bee sabax naa man si waanaa ayya sabqi bihi dinnal aadi kulla diini bihi dinnaa wa daanal xayru xayran wa charan yaa ilaahi xawi duuni dinnaa yooyu ak diini yooyu benn bokkul ak moroom lu muy sa firi morom cey Maodo Cheikh Seydi Hadj Malick ci ngay xamee ni kenn du moom ci xam-xam dëgg la Chérif jël téere boobu ni ren loolu la ñuy def temu gàmmu gi loolu lay waxtaane ki nga xam ne nag mooy président gàmmu gi moo cay teew mooy sëriñam di buntam ci Mawlana Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh muy sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz macha allah ay at ñëw na ci gàmmu gi at yi ngànt ko téye ren ñëpp a ngi ñaanaat yàlla ci tawfiqul ilaahiya yàlla may ko wér may ko tawfiq ba mu teew ca gàmmu ga amiin ca daan incha teewe bu ca teewee ànd fekk fa gàmmukat ya waaye bu teewee nag ba 5 heures du matin dëgmal ci la nag soppe Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh ba wallahi ki nga xam ni kenn rek la sopp kenn la bëgg ba ñëpp xam ko amul ci moom sagom muy Maulana Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh kooku mooy xalifa Maulana Cheikh Omarul Fouti di Cheikh Thierno Bachir Tall est-ce que moom dana teew ca gàmmu ga ñëw pour valider lañ fa def wane cofeelam ci Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh ndax moo wax Chérif ni ko man Thierno Bachir li ma la bëggee mooy cofeel gi nga am ci Serigne Abdou dëgg la mu ni ko bu sa cofeel bu sa cofeel Serigne Abdou jeexee bis boobu la Thierno Bachir bàyyi ndax Thierno Bachir kenn la sopp mooy Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh ka ca topp mooy Thierno Saïdou Nourou Tall dëgg la Thierno Bachir teew ca guddi ga ni 31 décembre su teewee ñaan validé mbiree mu jeex la tax nag Chérif organisé ko ci 31 décembre ku ne xam na géejawaay amoo 4 amoo 5 nañu mel ni nit ñi mel ci bëgg 31 décembre ñii di taal ay pétale ñii di fanaan ci caaxaan te wax naa mbub te bi jataay bi duñ ko may wax naa ni juddug yonent ak ngéntal yonent ku ci mooy yàlla àdduna mu safara nga jëm mu dégg nga la guddig yonent guddig juddu yonent ak guddi gu ñuy ngénte yonent ku ci mooy yàlla safara nga jëm anañ ci yàlla 24 décembre ci la yonent yàlla Isaa gën a jamono du yonent yàlla dëgg la 31 décembre nekk ngénteem waa ndax ñaari bis yooyu war nañ cee mooy yàlla déedéet ñaari bis yooyu ma ni guddi gu yonent juddu ak guddi gu ñu ngénte yonent ku ci mooy yàlla safara nga jëm Chérif nañ jël occasion su jotee ñu fexe ba ñi daan dem di dem ci yeneen ñu récupérer leen ñu ñëw ci guddi gi ñu fanaanee tagg rasulullahi ci téere Cheikh Seydou Hadji Malick boobu nga xam ne ren mooy ne te mu gàmmu gi mooy riyu zaman fii Mawlid Seydi Bani Adnan siiwe ci nuun ya ñu way rasulullahi ba ñëpp bëgg borom xam-xam ya fay ñëw waxtaane ko inchaa allahu taala buñ demee nag ba guddi gi sori Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz teewal boppam waxtaan ak njaboot gi su àggee Thierno Bachirou Tall kilifaam teew waxtaan ak njaboot gi ñaanal leen ñu ñaan yàlla incha allah ba déwén ak jàmm loolu la Chérif Ibrahima Haydara at Tidiane wallaahi woote moom mi nga xam ne nag buub yàlla def na làq na ñaari maqaama dëgg la maqaamaani min cheikhi Tidiane wa jaddihi dëgg la ñaari maqaama yi mu làq benn bi ma nga jógee ci Cheikh Seydi Ahmada Tidiane Chérif muy sëtam bi ci des wa jaddihi mu jógee ci maam rasulullahi ñaari maqaama la yoo xam ne nag moo ko may tey lii mu am ci amookaat ak sopp
Cheikh Seydul Hadji Malick jaare ko ci doomam jooju nga xam ne moo ko nampatal moo ko nampal ci moom muy Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh ndax nitu yàlla ma ab dafa waxoon ne xamru shawqi man zaqahu laa yu baali man ata laa iman bi duunim tiraay nee na sàngaro cofeel bi ma naan man Abdou bi ma naan moo ne ku ci mos dootoo faale képp ku ñëw di la yedde ak ku nu mu la yedde sàngaro cofeel boobu nag mu naan moom ci lan mosal Chérif mos ci dëgg la moo tax mu mel nii mu mel wallaahi am lii mu am kon ñu ngi jox ñëpp rendez-vous le 31 décembre ca terrain amoo 4 incha allah ku fa ñëw da nga dégg yonent bi ci riyu zamaan fii dëgg la sëñ Mouhamed loolu nag ñoo ciy ànd en direct incha allah bu fa ñëwee it xam naa dinañ la jël plateau ñu waxtaanee mbir yi avant gàmm gi di tàmbali incha allah gàmm googu muy 31 décembre foofu ci amoo 4 ak Chérif Ibrahima Aïdara ak Tidjani dañ ciy ànd ak Malikia TV leeru Maodo en direct incha allah noonu nga xamante ni daaw noonu lañ ko defee woon ren dinañ ko gën a yaatal incha allah waaye mbokk yi ñu ngi dalal nag bu baax a baax ñi nga xamante ni ren journée yi ñoom lañ ko jagleel muy sunu sëriñ di sunu kilifa yàlla def it ñu séddee ko Ndakaaru muy sëriñ Sidi Ahmed Sy bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy ñu denc ko fii tamit ci Yoff mu nekk wax dëgg fa yàlla garanti cimetière musulman bu Yoff ndax ñu ngi ko tëral ca buntu ba kon nag yàlla na yàlla yokku leeram te taas ñu ci barkeem ñu ziar bu baax sëriñ Abdoul Aziz Sy di njabootam bi nga xamante ni moo nekk fii ci Ritière ak njabootam yëpp ñuy daral Seydi Hadji Malick Sy mu war a ñëw nag ci naka la ñuy waajee ñoom ñi nga xamante ni ñoo aju ci fédération bu mag boobu ànd ak Serigne Sidi Ahmed Sy journée yi nga xamante ni war nañ ci teew tey ci xadatul juma suba ñu dem ci li nga xam mooy ouverture officielle bi dawaa ir yi nga xamante ni ñoo aju ci moom yëpp nag ñu ngi koy wàcc ndax parrainage bu rëy la waaye Serigne Sidi Ahmed nekk ci Dakar Plateau Ndakaaru di toj doo ko gis mu wax doo ko gis mu génn doo ko gis mu def dara mu toog ne patt ormal magam yi garde cëru yàlla terewul nit ñi xam ko bay ñëw ci moom di fa jël waaye fegu boobu lan moo ko def waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar gannaaw sant yàlla julli ci yontu yàlla Muhammad waaye di béggewaat Mawlaay Seyd Ahmed Tidiane bu baax a baax di nuyu sunu kilifa sunu sëriñ waaye sunu papa mi tax ñu toog fi tey muy sëriñ Abdoul Aziz Sy ibnu sëriñ Sidi Ahmed ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yal na yàlla dolli ko sàmm yàlla aar ko te mottali yéenam yépp ci liggéeyu maamam bii di Seydul Hadji Malick waaye di nuyu samay kilifa samay sëriñ samay nijaay yi ma bokkal plateau bi yépp vraiment di leen jox nuyoo sëriñ bi ak ziyaaram mi ngi bindaat message léegi di la nuyu di la ziyaar di ziyaar sang yu baax yi waaye di ziyaar borom kër gi tamit di bég ci moom di wax ne musu ko fàtte te it mi ngi koy bàyyi xel dëgg la teraanga yi mu koy defal yëpp a ngi egsi yóbbante sëriñ bi mi ngi noonu ci mbir yi waaye mbuub boo ñu laajee ci Mawlaay sëriñ Sidi Ahmed dinañ ci sawar a wax naam du yomb nag dëgg la ndax nitu yàlla bu nëbbu la woon dëgg la ku fàtte woon boppam te bàyyi xel yàlla koo koy Mawlaay sëriñ Sidi Ahmed dëgg la itamit bàyyi sëriñ Sidi Ahmed ni nga ko waxee mu nekk biir Dakar Plateau Ritière Sénégal di toj ku nekk di ut mbooloo ku nekk di ut ku ko xam boo duggee këram ka ngay njëkk gis moom lay doon balaa ngaa egg ci njabootu bopp amul protocole amul benn protocole déedéet sëriñ Sidi Ahmed yàlla defoon ko muy mag bu dal bu am yar dëgg la bu bëri xam-xam te bëri orma làqatu nëbb lool bàyyi sëriñ Sidi Ahmed nag bis bi ñu ko tuddee yi tamit ñun ñu ko xawoon miin tuuti parce que ñemewuñu wax ne xam nañu ko dëgg la waaye ñun ñu ko xawoon miin tuuti yëgoon nañ ci moom cofeel bu rëy bi mu am ci Mawlaay Seyd Ahmed Tidiane Chérif doo ñëw ci moom waxtaan ak moom benn yoon te du la soññ ci sa cofeel ci diggante góor gi wala mu dénk la loo xam ne dina la dimbali sa diggante góor gi sëriñ Abdoul Aziz Sy nag di xalifaam tey mi ngi woo ci bés yi nga xam ne moom lañ ko dara jaale muy tey ak suba ak gannaaw suba mi ngi ciy jiital mbokku lébu yi ndax notable lébu la woon ndeysaan nekkoon ci kilifa waaye ni mu effacé woon ci kër maamu Seydou Hadj Malick noonu la effacé woon ci mbokku lébu gi dëgg la sëriñ Abdou nag mi ngi woo fukki penc ak ñaar yëpp ci bés yi nga xam ne moom lañ ko dara jaale dëgg la waaye di ci woo képp kuy dawaayir comme ni mu ko waxee démb
te tënku ci kër gi rawatina nag ndaw ñi ndax thème yi sama papa bi mi ngi koy wax léegi thème yi pour ndaw yi la dëgg la parce que ci jamono ji mi ngi wax ne jamono yi Mawlaay Seydi Ahmad Tidiane la waaye ndaw ñi ñoo war a porter drapeau bi dëgg la kon nag bis yi Serigne Abdou mi ngi ci woo ndaw yëpp rawatina nee na fu ndaw jullit nekk mayu la ngànt mi ngi sàkku nga teew ci bésu Mawlaay Seydi Ahmad Tidiane te gëm na ne ku ci ñëw sa aaju dina faju Serigne Sidi Ahmed nag su may dellu siwaat dama lay wax ne mbuub yàlla moo ko bindee woon ni mu mel dëgg la waaye mu donn baayam Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy ci nëbb gu dal gi fees dell man li ma gën a yéem ci moom mooy dama ne musul nangoo feeñ ci ay kanamu kilifaam déedéet ngir jox orma ay kilifaam loolu nag wax dëgg neex yàlla képp kuy njabootam itamit mi ngi koy bàyyi xel te Serigne Abdou it tegul tànkam fenn fudul ci loolu te ci loolu la invité njaboot gi yëpp Serigne Sidi Ahmed la ma la wax rek du neex a wax ndax nitu yàlla bu maîtriser cëram la dëgg la nëbbu lool dañuy ñaan yàlla ñu yàlla taas ci barke amiin yaa rabbi ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Serigne mu mel ni am na nu ngeen organisé woo ci fu ngeen war a daje bu dee tey la wala suba ñu jàllale information bi xam ni wax dëgg fa yàlla ñu ngi woon nit ñi ci ñu daje heure sàngam mobiliser ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Aziz Sy bu suñu maam jooju pour nag wuy ji li nga xamante ni mooy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. waaw loolu Serigne Abdou daf ci joxe ndigal ne comme que tey xadratu jumaa bi suñu farata la nee na fa ñëpp julli see tàkkusaan grande mosquée macha allah mais suba 15 heures lépp luy njaboot na ñëw biir këram ñu daje fa Rue-Thiers incha allah def convoi bu mag jubal grande mosquée suba ak gannaaw suba incha allahu taala suba incha allah à partir de 15 heures à partir de 15 heures ñun ñëpp dañuy daje ji Rue-Thiers incha allah ànd ak Serigne Sidi Ahmed Serigne Abdou yóbbu ko moom nag ku ponctuel la ku fonk ay kilifaam la te xam naa ni du bëgg ay kilifaam jiitu ko dëgg la donc kon appel bi nga xamante ni def na ko te Mansour Mbaye démb mi ngi koy jàllale wala bërki démb si suñu réunion bi ñu amoon mi ngi koy jàlle di wax ni convoi la boo xamante ni wax dëgg yàlla ñun dinañ def le tout pour ñëw ànd ak moom ndax nit ku baax la koo xamante ni source de solution la ci toogaayam ci kàddoom ci xorma ci lépp loo xamante ni rek góor gi daan na ko def yaa ngi koy gis ci moom yaru lool waaw wala boog am ay teggin lool waaw am ay teggin lool kooku nag suñu woowee wax dëgg fa yàlla war nañu dem lépp loo xamante ni taxawaay la mu gis ko ñu taxaw ko ci wetam kon daal 15 heures incha allah demee ñun ñëpp Rue-Thiers waaye tey ñun ñëpp ñu julli jee tàkkusaan fi nga xamante ni mooy institut islamique loolu mooy ndigal incha allahu taala le 24 muy dimanche incha allah dimanche aussi dañuy demaat beneen cravate Rue-Thiers ànd ak moom ñëw wuy ci journée bi incha allah yaakaar naa ni li nga wax ci wàllu lébu gi wax ko ci daayira yi waxatuma sax lébu gi waaye tout Dakar sera concerné incha allah parce que Mame Sidi Ahmed boo xoolee taxawaayam dans l'administration maanaam dëgg la dafa maîtriser cëram waaye bu la yàlla mësaan may ba nga dem toog ak moom mu ñëw ak yow ci administration di nga xam ni punkal la su demee ak yow ci wàllu yàlla da nga yéemu ci yàlla ak loolu yëpp terewul mi ngi toog fi mu toog doo dégg ñu ne la tey day def déclaration doo dégg ñu ne la day wax li moom daal ku dem muy sa chance mu communiquer ak yow jox la lu tolloog yow nga dem jëriñoo ko Moustapha yaakaar nañu ne parrain bi jox ngeen cër Ndakaaru waaw comme ni mu ko waxee rek wax dëgg yàlla tey jii li mu wax nii ci nëbboo moom loolu rek la ci mën a xam li ci des yàlla rek ko mën a xam dëgg la ndax nit ki dayoom bu nëbbee boppam bu nëbbul boppam sax mënoo xam dayoom dëgg la waxatuma nag bu nëbbee boppam kon buñ ko joxee parrainage comme niñ ko doon joxee ña ca des da koo yeeyoo ndax at mu jot coordination bi da daan def benn parrain nañ fi soxna maam Fadou Wade Welle pare nañ fi Alaaji Rawaan Ngom pare nañ fi Haji Malick pare nañ fi Seydi Baye Niass pare nañ fi Haji Abdoulaye Niass ak Seydi Haji Malick dëgg la maanaam bi ñu demee ba benn bi day yàgg ñu ne léegi nañ ko def ñaar ndax benn bi boo ko seetloo nii ñëpp ci bëgg a jot dëgg la ñëpp ci bëgg a am te ñëpp ci war a am
waaye bu ñu def par ñaar dana xaw a tane at mu jot ñu commencé ko ci daaw Seydi Hadji Malick ak Hadji Abdoulaye Niass yal na yàlla yokk seen leer yooyu jàll ren ji nag ñu jëlaat ñaar wax dëgg yàlla Oustaz Barham Diop rahmatullahi alayhi ak suñu sëriñ Seydi Ahmed Sy ibnu Seydi Aboubacar Sy te it ñi ñu ko jox nii ñoo ko moom wax dëgg yàlla ñoo ko moom nag dëgg la bañ demee ci xalifa bi dafa ne ñii seen cër la dëgg la ñaar ñii ngeen ko jox ñoo ko moom xalifa bi dafa ne seen cër la dëgg la kon fa tabarakallahu te moom moo ko validé bu ne woon duñ ko def it duñ ko def ndax président bi fi toog Cheikh Ahmed Tidiane Gaye au passage ñu ngi koy nuyu di ko ziar dëgg yàlla ci ndigal rek lay dox dëgg la ci ndigal rek lay dox xalifa bi bu ne def leen mu def bu ne bàyyi leen mu bàyyi bu wootee mu wuyu waaw kon ñun vraiment ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci parrainage bi dañ ko choisir ñu valider ko waaye ñu ngi sant yàlla itam ci amal gi nuy amal journée Cheikh Ahmed Tidiane yi waaye yaakaar gi nuy yaakaar it jeunesse bi surtout ndax ñooy ndono gi dëgg la te li nga war a donn nag waroo koo sori dëgg la mag ñi fi nekk mag ñu baax lañ te pare nañu pour transmettre li nu yor dëgg la xam-xam gi expérience bi kon ñun ndaw yi nañ leen jege waaw nañu leen jege te jege ji nag mooy di root si ci bërëb yi di taxaw mag ñi ci biir ak ci biti kon daal fa tabarakallahu mbub loolu daal lañ ci amoon lu ñuy wax ci wàllu sëñ Sidi Ahmed lan mooy kàddu yu mujj yi waaw xanaa sant yàlla ziyaare waat ñëpp rawatina waa coordination Tidiane Dakar ndax it mag ñu baax a fa ne ñu bëgg Seydina Cheikh mag mu am 80 ans nangoo bàyyi yitteem yëpp di fanaan ci ay tentes pendant des jours ngir yëfu Seydina Cheikh jag kooku sopp nga Seydina Cheikh dëgg la kon mag ñooñu ñu jara ñaanal lañ tey jii ci bopp bu Cheikh Ahmed Tidiane Gaye nekk ci bu loolu weesoo it ñu ngi ñaanal sunuy kilifa diine muy xalif général des Tidiane Sidi Aboubacar sag la mbub dafa am loo xam ne dama ko wax ci biir sas ko sama bopp waaye xul ko it ci sama biir bi xalifa bi jógee ci feebaram boobu ne bàyyi leen ma ñibbi Sénégal mois de juin événement yi bu Sénégal di tàkk mu tàkk sama kaw waaye mënul nekk fii di tàkk man ma nekk ci bitim réew wallaahi ba mu ñibbisee yàlla dogal dara yëngootul dëgg la booba li nu yëg ci sunu xol mooy ñun taaliba yëpp waroon dajale nag dem jaayante ji nag na ko yow ndax booba ak léegi dara yënguwul dëgg la te responsabilité moo tax mu def loolu dëgg la xam cër ga mu yor moo tax mu def loolu nee na am ko te xam ko alhamdulillah waaye am ko te xamoo ko musiba la musiba la de kon ñun nañu góorgóorluwaat ak lu mën a xew ñu déglu xalifa bi c'est important ñu déglu xalifa bi te déggal ko ku nekk nag Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu boo jógee fanaan sa néeg maanaam sëriñ bi nga xam ne moo la jox werd waaye ki nga xam ne mooy sunu kiiraay ñun ñëpp mooy kii représenté Seydi Hadji Malick muy Seydi Aboubacar Sy ibnu Seydi Hadji Mouhamadul Mansour kooku moo représenté Seydi Hadji Malick dëgg la kon événement yi ñuy def yëpp la koy barkeel te di ko aar te muy jóge ci sunu borom subhanahu wa taala ci ndigal foog mu def ci cachet nag dëgg la jërëjëf ñuy ñaan yàlla yi itam di ziar sama mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk Cheikh Mohamed ak suñu mbokk mi di suñu sëriñ si au passage ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci Chérif Ibrahima Aïdara ku ñu dimbale la ci wàllu njabootu université ku dimbale daayira des dëgg la wallaahi dëgg yàlla ku ñu taxaw woon la ci lépp dëgg ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziara di ñaan yàlla événement bi ndax ñun dañ daan def bu ñu jógee journée Cheikh rek bañ bàyyee gàmmu 31 ba léegi fu journée Cheikh yi jógee jeexee rek dañuy dem fanaani gàmmu ko dëgg la wallaahi kon loolu macha allah sot dafa jot dëgg la sot dafa jot ci événement yi fu mu xewee ñun tijaan yi ñun jullit yi nañu jóg ñëpp daje foofa jag bu bëree kenn dootul tal xuloo
dëgg la bu bëree rek kenn dootu la dal. dëgg la kon daal di Macha jégalu Allah. bu baax ci kàddu yi jërëjëf di rafetlu lépp di ziar directeur bi nga xam ne nii moom moo ñu permettre plateau yi waaye Seydi Mouhamed Mbuub suñu jumeau la yàgg nañu ànd comme ni mu ko waxee ci activité yëpp di ko ñaanal yàlla amiin yaa te li ngay liggéey rafet na ci xadara bi fierté nga ci mouvement yi fierté nga ci jeunesse waaye fierté nga itam ci tarixa bi dëgg la yàlla moo xam mbaax ak yamu am yal na la ko jox ba nga doyal dëgg la defal ko mboolem jullit wa aqiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa jërëjëf barakatuh Seydi Moustapha Faye ci kàddu yu rafet yooyu xam naa ma jox sama mbokk Seydi Hadj Malick Sey mu joxe kàddu muy mujj waaw xanaa santaat yàlla rek di bégaat lool sax Seydou Mboup ci jotaay bi macha allah wax dëgg neex yàlla di wax ne ñi ngi ñaanal borom xam-xam yi fi toog yal na yàlla dolli seen xam-xam waaye yow it yàlla dolli la sàmm ndax ni ko sëriñ bi waxee léegi fierté nga waaye rëmz nga ci kër gi dëgg la yal na yàlla mottali yéen yëpp ci barke Mawlaay Seydi Ahmed Tidiane xanaa di profité rek di invité waale Sénégal yëpp waaw ci bis yii ñu jëm encore une fois ni ko sëriñ bi waxee waaye it di bàyyiloo xel ñëpp gàmmu ndakaaru nag gàmmu ndakaaru di tombeek le 2 février le 2 incha allah incha allah gàmmu googu rek programme boobu la fi sunu maam sunu sëriñ bàyyi muy Mawlaay sëriñ Sidi Ahmed loolu moom foog ñu dellu si incha allahu rabbi ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp le 2 février incha allahu fee ci Gueule Tapée ndax gàmmu googu ci làmminu boppam nee na ndigalu baayam la ko yëkkatee dem na ba ci biir góor gi ne ko teg ko ci suuf mu teg ko ci suuf mu demaat sëriñ bi ne ko kat amaat nga ndigal continuer gàmmu gi macha allah kon ñu bàyyi leen ko xel insha allahu rabbi muy gàmmu Ndakaaru di gàmmu sëriñ Sidi Ahmed bu sëriñ Babacar Si insha allahu taala muy am fële ci Gueule Tapée bu neexee yàlla jërëjëf Seydi Hadj Malick ñu ngi yóbbante nag ziar bu baax a baax ci sëriñ Abdoul Aziz di sàkku ci moom toujours fu mu toll rek mu di ñu ñaanal ndax wax dëgg yàlla yaakaar nañu ñaanam ngir yàlla ak mbaax gi ngir yàlla ak wax dëgg yàlla cofeel bi yal na yàlla sàmm ko te yéege ko nag fa mag ña toll woon incha allah sama sëriñ ñu bàyyi la nga joxe kàddu yu mujj yi vraiment kontaan nañu Mboup maa la gën a bég ndax li nga wax ñoo bokk lépp wallaahi koroog ba maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu waree sañ ci Tiwaawan ñëw jàmbat benn góor gu ñuy wax Serigne Mamar Fadiagne Mbaye ñu ko dama bëgg a dëkk Tiwaawan waaye fi ma bëgg a dëkk mu ni ko ndox la amul te man Malick Fawad damay yeesal ndox ci suba julli gu mu julli day yeesal njàpp moom Cheikh Seydil Hadji Malick daawul julli lu dul njàpp lu bees sama maam Mor Fadiagne ni ko mën ngaa dem mu ni ko tax mu ni ko da nga am ndox boo maam Nguuda Mbuub mii maamu Mbuub sama jarbaatu maam Momar Fadiagne la mu ni maam Cheikh Hadji Malick am na sama benn jarbaat bu nekk bitiw moom maam Nguuda dégg naa góor googu moo ko may salaatu maam Mor Fadiagne moo ko may salaatu fàtte njëkk mu dajeeg Seydi Hadji Malick mu ni maam Cheikh Hadji Malick danaa wax sama jarbaat moom taalibe gi daaw ko utiliser sama jarbaat la ko la wax muy Nguuda Mbuub mu ni ko danaa ko wax maam Nguuda Mbuub ca bitiw lay dem ci teen bi jukkil boppam sotti ci paan booba paan yi xewul paan yi mag a xew yanu ko indil ko Cheikh Seydi Hadji Malick balay 4 heures du matin di ko def suba tisbaar tàkkusaan timis gee moo tax wax naa ne ku bokk ci maam Nguuda Mbuub doo torox àdduna doo torox àllaaxira mukk ndax Cheikh Seydi Hadji Malick loolu mu dëgg la kon nag yàlla na yàlla fay Nguuda Mbuub ñu ngi bég macha allah di wax benn wax bu gàtt lii Moustapha wax léegi ñu nuyu sëriñ bi muy sëriñ Abdoul Aziz Al bu maam Sidi Ahmed maam Sidi seeti naa ko ay yoon foofu ndax su ma musaan dugg image bi may fekk jëmmam day ndóog sëñ Babacar Si saa yu ma ñëwee Dakar dugg ville rek damay dem jàdd këram seet ko mu ñaanal ma kon yàlla na yàlla yokk leeram sëñ Abdou yàlla na yàlla dëgëral ko taxawu ko waaye benn wax laay wax tëje ko mooy jot na sëkk Mbuub ñu jëfewaat li maam Cheikh Seydi Hadji Malick bind mooy yakrahu man yakrahu wa yatruduhu yuhibbu man yuhibbuhu wa yaxsudu Seydi Hadji Malick nee woon na ngeen bañ képp ku bañ sëriñ bi di Cheikh Seydi Ahmed Tidiane te dàq ko ci seen bopp dëgg la na ngeen bëgg képp ku bëgg sëriñ bi te jublu ko suñ ko defee ñun ñëpp dañuy nekk benn kenn duñu ñemee dëgg la waaye suñu nekkee suñu biir ñun di bañanteeg di contrainte tey njabootu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bu yàggee nag ci la ñu gars yi di ñemee dëgg la waaye nañu bañ képp ku bañ sëriñ bi te dàq ko suñu bopp bëgg képp ku bëgg sëriñ bi te jublu ko dëgg la buñ ko defee yàlla defal ñu sutura wallaahi dëgg la incha allah yàlla def ci yëpp ndam wasalaamualeykum wa rahmatullah jërëjëf
Serigne Mohamed Mbaye Mansour ci kàddu yooyu nga xamante ni moom nga tëjee muy ndigalu maam Cheikh Seydil Hadji Malick jëmee ko ci jëmm ju tedd jooju di Seydi Cheikh Ahmed Tidiane nga xamante ni tarixa bi nga xamante ni moom la ko maamam jox jëlee ko ci Jibril mu jëlee ko ci yàlla subhanahu wa taala nekk na loo xamante ni lu universel la te yaakaar naa ne nag moom képp koo xamante ni jubluwoo Seydi Cheikh Ahmed Tidiane li lay may jàmm mooy nga maanu ci mbiram waaye bu fekkente ni yàlla daf la nattoo kaste sa xol ba mënuloo gis yiwu njabootam yi sa xol di tàng ci li ñuy def yaakaar naa ni boo moytul sa xol dootul féex ndax nag réew moo xamante ni saa yu 5 heures du matin jotee ñay jiitu sa sàppee boo gestoo bu ñu nappee bu ñu sëlmalee ñooy wëlbatiku wër malaan bi loolu yaakaar naa ni doy na fierté ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane kon nag mbokk yi ñu ngi doon dalal ay mbokk pas-pas ñu ngi doon dalal sunu ay sëriñ Seydi Moustapha Faye mu teewal fi ki nga xamante ni mooy le président de la coordination Tidiane muy El Hadji Cheikh Ahmed Tidiane Gaye nga xamante ni tey mi ngi noonu war a dëgmal aéroport teeru ji ña nga xamante ni ñoom la le roi Mohammed VI yabal pour ñu ñëw nag représenter la communauté marocaine ci bëccëg boobu nga xamante ni yàggee nañ ko di def di ñëw di fi fekk kilifa yi nga xamante ni ñooy les autorités étatiques du Sénégal ànd ak nag les autorités religieuses ñu teeru leen teral leen tatagal leen ñu waxtaanee xam-xam waxtaanee nag tarixa bi nga xamante ni mooy tarixa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane dalal tamit ki nga xamante ni mi ngi fi représenté suñu soppee ki nga xam ni mooy Chérif Ibrahima Aïdara at Tidiane moom mu teewal ko fi wax dëgg yàlla waxtaan ci ki nga xamante ni maamam la mu yonent bi waaye waxtaan ci ki nga xamante ni maamam la muy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane waxtaan ci ki nga xamante ni soppeem la muy Seydi El Hadji Malick ak njabootam yi loolu nekk na lu am solo ak nag ki nga xam ne mooy Seydi Hadji Malick Sy teewal fi kenn ci parrain yi muy sunu sëriñ di référence di idole ci ñun muy sëriñ Sidi Ahmed Sy bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy mu teewal ko fi waaye teewal fi njabootam muy sëriñ Abdoul Aziz Sy mbokk yi ñu ngi àndoon ak yéen nag ci seen émission salaam nga xamante ni saa yu ñu xëyee rek ci télévision bi moom la ñuy ñaanal képp koo xamante ni rek jullit nga ak ku dul jullit nga xëy ci jàmm yandu ci jàmm gontu ci jàmm waaye nag ñu ñaanal ki nga xamante ni moo ñu may occasion bi nga xamante ni képp ku aju ci tarixa bi nekk ci diine te jàmm rek ñor la xam-xam rek ñor la ameel nga ko ñaan muy El Hadji Makhtar Ndiaye Al Amin immeuble bii ngeen gis sama ginnaaw projet la boo xamante ni moo war a nekk siège u Malikia TV leeru Maodo fii ci ñaari tali ci booru xayma bi kon nag mu nekk projet à coût de milliards yaakaar naa ni su noppee ka ngay gis ca kaw muy flotté mooy doon leeru Seydi Hadji Malick kon nag télévision buñ ne Seydi Hadji Malick ñu ne wala ñu ne Malikia TV toftal ci leeru Maodo dama ni léeg-léeg toujours ma wax ko moom Makhtar xaw ma lu ko inspiré leeru Maodo mënoon na ni rek Malikia ñu mu reflété li nga xamante ni mooy turu Seydi Hadji Malick ci biir waaye bu ci tegee leeru Maodo nga dem ci mbindam ni ko sëriñ doon jàngale léegi di gis leer gi ci biir nga dem ci awraat yi nga xamante ni moom la doon ne ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane nga xamante ni El Hadj Omar moo ko wax doomu borom sër bii fii ma taxaw ci war a fondé fii ma taxaw ak ci xeer bee may seen ca ngor kon leer gi dakkul waaw Seydi Hadji maam Omar Fouti bu ma ne taxaw ci war a fondé di seen leer gi xeer gii ci ndar ci ngor kon leer la dëgg la lan moo ko rapproché xeer bi ba mu mën a jàkkaarloog moom comme niñ jàkkaarloog nii mu ne waaye doomu borom sër bi dina fi wasaare leer gi waaw dina ko fi wasaare moom waaw te moo may doon te boobu ñaar ñu ko war a meññ gisanteeguñu parce que waaw yow nga xëy rek ne Malikia TV leeru Maodo ma ne c'est une inspiration divine loolu la ko yàlla defal une inspiration divine mu tudd Malikia TV leeru Maodo moo tax benn at ñaari at mu tasaaroo waaw parce que am na koo xamante ni ku ko tuddee tur mu jox la valise te moom valise am xamoo lan lay doon xamuloo ni ñu ne tëf na yonent bi te amul fuñ ko jaarale foog ñu am valise moo xam ñu yëg ko moo xam yëguñu ko ñu ne tëf ne Seydi Hadji Malick foog nga am dara parce que am na bis kenn kuy ay doomam di waxtaan dafa tuddee kii sëñ Babacar Sy tuddee ñeneen ñi keneen waaw anniversaire u kii jot turandoo bi indil ko valise mu ne papa ji waaw man sama turandoo kan la may jox valise papa ji na ko xaaral sëñ Babacar laa la tuddee waaw yooyu du dog te du dog Serigne Cheikh ko wax nee na du dog te du dog Malikia TV bokk ci benn ci yi nga xamante ni dañu ñëw nag pour bokk ci ñi nga xamante ni yàlla dimbali leen
le Serigne Thiaw waxoon bërigo ci mbartal la ci mbartal bi nag Malikia TV teg ci loxo kon Makhtar ñu ñaanal ko yàlla na yàlla dëgëral ko yàlla sàmm ko ba mu xëy nag inauguré lii nga xamante ni su boobaa buñ koy def képp koo xamante ni Seydi Hadji Malick am na la te yéen ñi kenn jiituwu leen si ngeen ñëw ñu àndandoo ko sagalee ko nag maam Cheikh Seydi Hadji Malick mu bokk benn ci yi nga xamante ni sag la parce que bi mu fi nekkee ba léegi ay nit ñu ngi taxaw mu jóge fi ay nit di taxaw ñooñu dañuy taxaw ba seen àpp jot ñu dem yàlla na yéex ñeneen di taxaw waaye du dog nag yàlla xam na ko moom la waxoon képp koo xamante ni bu dee da nga jàpp ne yaa doxal sama gàmmu gi bu jotee tukkil si ñab nee na nga gis ñeneen ñu ñëw doxal ko te doo ci mën tus moo tax kon ku yàlla may chance rek nga teg sa loxo ci mbartal mi rek ci bërigo bi rek santal yàlla te Makhtar teg na loxo yàlla na yàlla sax mbu Makhtar li mu def Makhtar Ndiaye Amin li mu def moo ko njëkk a def Seydi Hadji Malick nga ni ma moo fi njëkk a am télé tuddee ko Malikia TV leeru Maodo kon nag comme que moo ko fi njëkk a def nag ku njëkk nag alfadlu nag lil mutaqaddim dëgg la kon Makhtar raw na jël na premier ba pare Malikia TV jël na premier xam nga man kii lii moo tax bugguma di toog ak moom parce que moom daf may yëngal waaw yàlla na yàlla sàmm ko ma ziar bu baax nag sëñ Babacar Mbaye mi nga xamante ni sonn na lool ci mobiliser sonn lool ci woote pour rek Serigne Sidi Ahmed Sy bu Ruyutière nan la ñu war a ànd ak moom taxawu ko ci bis bi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm mbokk yi ñu ziar Adja Sokati Diagne fii ci Castor mi ngi ci togg yi pour préparer journée bi ndax daayira la boo xamante ni yàlla daf ma booleeg ñoom ñu bokk ci journée yi maire Diallo fële nga xamante ni moo nekk ca Adja Fat Diallo fële ci Cité Marine moom it mu ngi ci togg yi ci journée yi la bokk daayira boobu it man maa ko yor loolu la yàlla dogal ndax ay mag la ñu ma sopp jël seen njaboot ci dénk ma ñuy dimbalante ko ak ñoom ci xadara bi loolu rek la ñu sekk waaye jàngalu ma leen lu ñu xamul jàngalu ma leen yar fekk naa ñu yar seen njaboot yi waaye ne moom bu kaay orienté leen rek teg leen ci yoon ma ziar leen bu baax ziar présidente Adja Fat Cissé Touré ku ñu war a tudd a ngi noonu waaw kooku la ñu fàtte moom la ñu ku ñu war a tudd waaw wax dëgg yàlla waaw moom it jàmbaar la moom mooy présidente bi waaw jigéen ñëpp boo ko ziar ziar nga jigéen ñëpp dëgg la ndax coordination bi yàlla dafa dogal jigéen ñi dañ ciy jouer rôle bu am solo rôle bu am solo sax ndax taxawaay yëpp macha allah ba ci wàllu mobilisation bi ñoom la ñooy togg ñooy taxaw ñooy mobiliser waaw te kenn rawu leen ci cotisation dëgg la yàlla na yàlla fayal ñu ko muy Adja Fat Cissé boobu nga xamante ni boo toogee ak moom fu ne lay tibbee aaya yi di la jox di borom xam-xam du ko Serigne Abdou ëmbaloon cofeel buy addu ci journée yi en tant que présidente da ngay gis Serigne Abdou nu muy teewloo jàkkaarloog moom di ko xool yàlla na yàlla sàmm ko muy mag nag magum yàlla waaye du tànkam lu dara waaw dana wàcc teg beekeem ñu jàpp ko mu soox nga sopp mani waa tarixa bi xoole ni mag ñi nekk mel noonu la jigéenu tarixa bi ñiy sikkar salaat faatee mel dañuy gën di màgget di gën a rafet waaw yàlla na yàlla sàmm ko yàlla aar ko ba ñu dajewaat ak moom déglu kàddoom boobu nga xamante ni kàddu leer la ñu ziar ko bu baax a baax a baax ziar suñu Pape Souleymane Bili Pay waaye nag ziar Adja Ndeye Maguette Sy fi di njaboot ci xadara bi nekk fii nga xamante ni mooy Liberté 6 ziar ki nga xamante ni moom daf may woo di ma fàttali journée yi muy Adja Ndeye Diagne di sama waajur bu jigéen nekk fii ci amoo 2 moom it xam naa ne mu ngi waaj ak njabootam yëpp ziar rakkam Adja Maam Anta Diagne ak seeni njaboot yëpp ziar suñu soppe yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Gorom 1 ak 2 ñu ndokkeel leen ziar Adja Ndeye Seynabou Ñaan Adja Massar soxna Serigne Massar Ñaan ñu ziar ko bu baax ziar El Hadji Malick Soumaré ak mbokk yooyu nga xamante ni ay wéttal lañu ñun ñëpp ñu ngi waaj journée yi incha allah Serigne Abdourahmane Sarr Paye di le président de la fédération des daayira tidianes de Dakar et banlieue El Hadji Mansour Mbaye mi nga xamante ni mooy secrétaire général bi Moustapha Faye mi nga xamante ni moo nekk moo la Mamadou Faye mi nga xam ni moo nekk président coordination des daayira tidianes de Dakar ñooñu ñëpp ñu ngi waaj la mobilisation ñu ñaan yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm mbokk yi ñu fàttali leen rek tey yaakaar naa ni am na xadara fële ci Bargny Malikia TV war ko dem jëli waaye nag war a jël xadara bi nga xamante ni aussi moo am fii ci institut islamique te ñun ñëpp ñu war fa daje fàttali leen tamit le 24 aussi fële ci Tivaouane am na usratul amin di def un mouvement bu ñuy lancé officiellement ki ko dirigé di Serigne Sidi Ahmed Sy yooyu yëpp seen télévision Malikia TV leeru Maodo
incha allah dina leen ko toppal événement yëpp bu ci nekk dinañ ko topp bu ñu paree nag monté ko ba mu baax tegal leen ko ngeen jariñoo ko seetaan ko kon daal mbokk yi lii lañ leen indiloon tey gërëm bu baax nag Cheikh Sarr gërëm Abdoulaye Seck muy caméraman yi ma àndal ak Serigne Souleymane fële ca régie ba ak Gabi wala Cheikh Oumar ñoom ñi fa nekk ziar bu baax nag madame si tey vraiment elle m'a servi du café lu muy def très rarement waaye tey yàlla suturaal na ko ba def na ko ma ziar ko bu baax ñaanal ko yàlla na ko yàlla gën a soppi muy gën di def lu baax loolu ndax léeg-léeg ñu ñëw war a yëg matinal affaire bi dëgër lool te da lay nuyu rek reetaan la doo naan café kon madame si yàlla na la yàlla soppi nga ñuy jox café ñu ziar bu baax le DG El Hadj Malick Diop kon mbokk yi ñu jox leen rendez-vous lundi incha allah ci beneen émission salaam ngeen war ci ànd ak suma xarit suma soppe El Hadji Thierno Seydou Nourou Kane kon nag ñu souhaité ñëpp un bon week-end incha